الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم إلا هو ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم أن يقولون الآن يقولون يا هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبصروا الصراط فأنى يا منان يا ديان يوم الدين يا أنان يا ربنا يا حنان يا منان يا ديان لا يوم الدين يا ربنا يا حنان يا منان عجبا يا ديان ربنا يا حنان يا منان يا ديان لا يوم الدين يا ربنا يا حنان يا منان عجبا يا ديان يوم الدين يا ربنا يا حنان يا منان يا ديان لا يوم الدين يا ربنا يا حنان يا منان عجبا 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 يوم الدين يا ربنا يا حنان يا منان يا ديان لا يوم الدين يا ربنا عجباً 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 يوم الدين يا ربنا يا حنان يا منان يا ديان لا يوم الدين يا ربنا يا حنان يا منان يا ديان لا يوم الدين أمهاتنا وأزواجنا وذرياتنا وأساتذتنا عامة وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا رب العالمين اللهم ثبتنا بكلمات لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم فاتحة صلاة الفاتح بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس
إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم ارحمني بالقرآن واجعله لي إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرني منه ما أنسيت وعلمني منه ما جعلت وارزقني تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لي حجة يا رب العالمين. اللهم أصلح لي ديني الذي هو عصمة أمري وأصلح لي دنياي التي فيها معاشي وأصلح لي آخرتي التي فيها معادي واجعل لي الحياة زيادة لي في كل خير واجعل الموت راحة لي من كل شر. اللهم اجعل خير أمري آخرة وخير عملي خواتمة وخير أيامي يوم ألقاك فيه. اللهم إني أسألك عيشة هنية وميتة سوية ومردا غير معز ولا فادع. اللهم إني أسألك خير المسألة وخير الدعاء وخير النجاح وخير العلم وخير العمل وخير الصواب وخير حياتي وخير المماتي وثبتني وثق الموازني وحق إيماني وارفع درجتي وتقبل صلاتي واغفر خطيئتي وأسألك الغلا من الجنة. اللهم إني أسألك مجيبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل اسم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم أحسن عاقبتنا في أمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم أحسن لنا من خشيتك ما تقول به بيننا وبين معصيتك ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مسائب الدنيا ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا واجعله وارث منا واجعل سعرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عدانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا حاجة من خوائي الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه الأحياء وسلم تسليما كثيرا. اللهم بلغ ثواب ما قرأنا ونور ما طلبنا إلى روح سيدنا ونبينا محمد وإلى أرواح جميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم بلغ ثواب ما قرأنا ونور ما طلبنا إلى روح شريف الحسين والله. اللهم اغفر له وارحمه يا رب العالمين. اللهم نجينا مع الناجين ولا تهلنا مع الهالكين. صفا سنا وملك دائم إمام المرسلين. يا الله يا ربي يا حي يا قيوم يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والكرام. بحرمة لا إله إلا الله محمد رسول الله. بسم الله الرحمن الرحيم. نسأل الشيطان أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. كنا نقول فاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. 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 La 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 Amam li ma mulai
Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. A'udhu billahi minash shaitani ar-rajim. La hawla wa la quwwata illa billahi aliyyil azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallam. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi ta'ala. Mani nuyo di siya ci jonneo bi suñu kilifa suñu njit ñu ngi gëreum ñep di sant ñep comme ni ngeen ko gisé tay dañ fi ñew ngeen ñaari mbir bi ci ñeuk moy di fatalikou Cheikh Ousseynou ci bëss bi nga xamantene ci la dëpp woon yalla dogal fepp ci aduna bi ñu ngi jëf jotaay melni Serigne Daouda ak soxnam ni soxna Aminata ñoom ñuy fédali ko lere ba ak jot ñu taxawal lu melni yalla yalla saxal lool te yagal ko te mu yombal ko bi ci dess moy timit ñu ngi jëm ci bëss bu magga ba muy appel Seyna Ali alayhi salatu wassalam ñu ñëwoon timit pour jafale avant première appel bo kon nak mu melni ñaari mbir yu dajé tabarakallah mbokk talib yépp dajé fi waye ñi ci gëna rañéku di wa New York ñom ñu ngi ni tok andon ak suñu mak muy Libas Diop Malé ñu ñëwon sax suñu grand pap Samba ñëw wéttali ñu ak njabar gi ñi andal yépp fa tabarakallah ñu ngi leen di massa wu baax ci jéego yi ngeen def pour ñëw fi ak képp ko xamanteni déplacé wu ñu ngi ci gëreem ñëpp di sant ñëpp di wax Seydina Ndiaye mi nga xamantene moy président wu daaira Rhode Island mu jottalé ñu gëreem gëreemu daaira bi ci seen taxaway ak seen passé fa tabarakallah yalla yalla gën leena dolel yalla gën leena sam yalla gën leena japp baxu bay day mu tadi mi alayhi salatu wassalam sank ci suba ma ngi wax naan daaira bi légui grand pap Samba daaira bi rodalim def na 30 ans légui def na 30 years nax ma ngi fatale bu 1994 suma djubule nga jégal yakana 1994 lañ ko sancion tabarakallah bobu wax deug yalla mbolo mi takku won non bobu wa New York yi ñom dañu daan joggé New York ñew di jappalé ñun lélé ñu joggé fi dem New York kon colonie bi yag na lool lolu te di yeesa lool tabarakallah kon nak ñu ngi ñaan yalla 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 gëna dëgeural bir mi ba nga gis ni légui xalé yi ñu ko yor wax deug yalla mo gëna avancé gëna jéx kon nak dañuy ñaan yalla seen kaptan ak seen doole yalla yok bu baaxa baax ci barke bayle ni tedi ma alayhi salatu wassalam bi ci mané appel bi nga xamantene mom lañuy deugmal insha allah taala le 2 mars fi ci Rhode Island insha allah taala muy samedi bi ñëkk ci mois de mars li tax ñu def ko nak moy mu gëna jappandal ci ñëpp rek ba nga xamanteni ñi demon Sénégal yalla bu len andi waté ci jamm ñu mëna appel Sénégal appel fi nga xamanteni mom moy Rhode Island kon limay wax rek moy appel bi suñu appel la appel bi moy li nga xamanteni moy xew xew bi gëna reuy boy set ci diiné ci kon mbokk talibé bu nekk ak fo mën ci nekk ci 52 état yi wala ba ci ñi nga xamanteni ñoy joggé Europe wala joggé yeneen dëkk yi Sénégal ak fenen ñew di jappalé moy xew xew bu mag bi nga xamantene fa tabarakallah ñu ci woon ñep bëgg ñep préparer ko ñep ñew téw ñep ñew japp ci
mu nek appel bo xamantene appel bu mucc ayib lay doon appel bo xamantene mu sufay am di soñna mbokki talibey yeb kéro ci jour appel bobu layen bu nek bo paré pour ñew nga bayyi xel ci yi may bëgg lim nga bayyi xel ne ci place jaamu yalla ngay ñew place zikkar ngay ñew place bo xamantene place diine la ci place bobu ngay ñew kon nak da fay jaadu ñu and ak ay teggin yo xamantene ci walu yeb nak ci walu comportement ndax cheikh ousmane lay dal na wax ne layen comportement la ci walu cholin ñu make sure que ne li nga xamantene mom lañu bay lay digal alayhi salatu wassalam mu nek yeri ñu wexi mu jot lol sax fa tabarakallahu ñu taxaw ci bu baakha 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 ba nga xamantene inshallah bes bobu dina taru bes bobu dina rafet ba ca dess moy ku ne appel na xam di nga wax ne dépense di nga wax ne joxe ndax amna lo xamantene mo ñu war fele ci Sénégal ak bu jot ñukay def ak bu jot yalla dumbal ñu ko ba ñukay yok dañuy def boole ci appel mi def fi kon nak képp ko xamantene sa ba bay lay nga nek ci dëkk bi ñu lay soñna ci cotisation yi nga xamantene ñu lay ci xaar dafa melni ren gaay xawna ñoy yi xamna ne dañuy xaarali pour joxe lu gëna bari fa tabarakallah yalla ko yalla yombal insha Allah taala kon ñu leen ci soñna bu baax ngeen taxaw ci ku nekk nak def mbir mi sa mbir bom damay ñaan kilifa yi nga xamantene ñom ñoy nekk ci daayira yi ak kilifa yi yeneen kilifa yi ñu soñnal ñu njabot gi ñu soñnal ñu leen bu baaxa baaxa baax pour ñu mobiliser wu ñew ci waru daayden gis nga waru daayden ñu am passif lañ ñu mëna taxaw nit lañ bo xolé el mamoun ay Detroit wala mo amone Atlanta yeneen bo gisé ñom ñoy yor transport bi di dem ak ñew di jëli lekk yi di andi fa tabarakallah kon ñoñu buñu woté yakarna ñun ñepp war nañu bayyi suñu ay yité fexé ba ñew ci appel bi mobilisation ba am solo sal bi fess del ñu am appel bu neex inshallah taala kon nak mu ngi non gaay yi appel bi lañuy deugmal le 2 mars inshallah taala comme ni ngeen ko xamé ci nit ku bëgg ñew bëgg réserver hôtel def nañu link bi ci li nga xamantene mom moy groupe WhatsApp bu mag bi lo ngeen ko gëna téla bind nak wax ñaata room ngeen soxla daf ñuy gëna arranger tabarakallah room yi la bu bari wu waye bu fekke ne gis nañu nit ñe ngi bindu mën nañu jëma xol lan lañ koy yokke parce que bëggu ñu jël ay room yu bari yo xamantene nit ñi duñ ko jël après nak ñun ñoko wara fay kon loolu lañu jëme éviter ko xamantene dal yaakar nga ne di nga ñew insha Allah taala fexel ba téla bindu ci hôtel yi nga joxe walé sécurisation insha Allah ndax mbir mi gëna yëm appelu bi nga xamne moy dem Sénégal le 10 ak le 11 la danaka 20 jours mo ci dess sama jumulé té liñ fa wara yobbu timit wax deug yalla instant bi war na fekk mu yëmb waye yëmbugul kon nak ñun ñëpp jappané dal cotisation yi nga xamantene war nañ ko cotiser inshallah nañ ci taxaw bu baax di ñaan yalla subhanahu wa ta'ala mu yombal ñuko ñaan yalla subhanahu wa ta'ala mu yobbu ñu ci jamm yalla may ñu fekke affaire ci jamm def ko comme nañ ko ra defé di baaxu bay lay mutta dimi alayhi salatu wa salam wa akhir dawana alhamdulillahi rabbil alamin mbolo mu fi tew yeb di jital sinu yobi sunu khalifa muhammad mukhtar yalla bayyi ka fi xoy falal ko yan bi mu yag jite njabot ak sayyidina al-imam alayhi salam lepp lu mu sumba tamit yalla nak ci sunu borom jappale ba mu agale ko mo kay rakam di yeki ay kaddu yo xamne mu ngi jëge sunu ay kilifa muy sama ndijay sele lay ciow ak mbay lay ak seni rak jëmale ko ci mbolo mi di nuyu président di nuyu sunu mak pap samba joge ba New York mok libas ak ñi ñu andal ñep di refet lu cadeau président
limu wax lepp moy diine ji parce que diine ji ken yorotu ko ñun ñoko yor donc il faut que ñuy joxe faut que ñuy joxe di wax ne rek mbir maangi nonu di ñew ñi ci o julit yépp di ci o plus particulièrement talibé sayidina l'imam yi nek ci diaspora bi yépp muy fi ak fenen di wax ne rek amuñu lu upp otep sayidina l'imam alayhi sallallahu alayhi wa sallam di ci ñaax ñepp di wax ne rek yalna yalla tek ñepp ci yoonu jamm ñu ñew ci jamm delu wat ci jamm ñu def mbir mi ci jamm magal ko ci jamm lepp luñuy magal rek defé nané oté bi mo ci wara jitu parce que dañé won diiné ji xalé ya ak mak mu mous ma sha Allah yalla dogal ba mbir mi ak ci ñun kon il faut que ñu def ci liñ ci wara def di wo ñepp julit yépp mouride tidiane khadir ñi seen ñepp ñu ngi leen di wo talibé layen yi nekk ci dëkk bi yépp tamit ñi ñew jappasi di wax ne rek ñun paré nañu wa pour gani comme ni ñu paré toujours rek di refet lu jotaay bi di contane trop ci wa New York yi yego yi ñu def ba ñew comme ni ka président waxe li lu yag la man ma fi mujjé ñew defena si ñom wanté fekk na lu melni ay yoonu yoon ñom du xew fi ñu do New York ñew mu nekk lo xamanteni ñom duñ ci tayi mu ma sha Allah yalla naka yalla yagal len suñu kanam tamit di rafetlu tamit déplacement bi paparan def ak président jogé fu sori ñew ba fi pour def avant première bi fekke walé tamit ñaanu Cheikh Ousseynou Lahi ñu koy ñaanal yalla na yalla doli léram tass ñu ci barkem defena ñun ñi ñepp ku ci nekk tejuna ak yow ci nekk te kum ci wétal rek nga defene yow la fi nekkal ma sha Allah ala rawate nak Daouda ak Ami muy ñaar ño xamanteni mo leen boole yar ñuy magal bes bi chaque année fi ñi ñaan lepp luñ ci def rek yalla naka suñu borom ful delo wat leen amin ya rabbal alamin ma sha Allah di content trop di ñaan bes bi yalla ñu ci yalla yobbu ci jamm yalla ñu ci yalla yobbu ci jamm amin ya rab bismillah All right. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. A'udhu billahi minash shaitani ar-rajim. Lay makhtar lay madina lay ngi ziar ñep nuyu ñep sante borom bi. Alhamdullilah ñu fekke wat ko. Fogna ne ngeen ci daw taje won nañ fi. Ñi def li ñi def ni tay. Donc yalla dogal ñu fekke wat ko ren. Donc alhamdullilah ñu ngi sante borom bi. Di nuyu Khalifatul Muslimin di ko ziar ni yobou nako yegg ñaan yalla mu fekk ci jamm amin ya rab amin ya rab di ziar ñep commencé ci suñu grand suñu kilifa señ pape samba amné vraiment comme niko président waxé ay plus de 30 ans ngi ni di def di daw ci li rek plus de 30 ans 40 ans waaw ndax bo xolé ñom libas rek xamné ma sha Allah donc grand ñu lay remercier alhamdullilah djégo yi ngeen daw ba yex ci fi yeb na len ko yalla fay amin alhamdullilah ah baye Ousseynou bi tax ñu dajé fi ak preview appel bi donc na né mbiru ñepp la donc remerciement yi mom day doon répéter rek ndax ñun ñëpp ñoko bokk Baye Ousseynou suñu Baye Ousseynou la alhamdullilah liñ fi ñaan mom yalla nako yalla nongu amin ya appel bi mom président waxna ci ba paré sang bi mam libas waxna ci liñ ci yok rek moy né gaay paré nañu suñu président Seyna Ndiaye ak équipe am waaw defon nañ ko daw vraiment alhamdullilah
amon nañu vraiment satisfaction waaw succès bi yépp biñ ci amone mom ñu ngi koy suñu soxna yu taddi la waaw ñom ñoy vraiment ñoy organiser vraiment bu doon ñom dal affaire bi démé ni mu démé waaw ñom ñoy ñom commencé ci soxna Kolé Mbeng soxna Salama Ndoy Ami Sow waaw Kulim Djum ñepp mi maron Ami Tal ñom ñepp vraiment Mami Ndjay ñom ñepp alhamdullilah vraiment ñom ñoy yor bëss bi waaw ñun ñi nek di leen gis di and ak ñom ci liggéey bi xamnañu né bon vraiment li ñi def c'est exceptionnel donc affaire bi dañ ko jël dañ ko jëlé xol donc sante borom bi waaw ah donc wa Amérique ñu ngi leen di wax ñu ngi leen di xaar ci appel bi comme d'habitude waaw wala ko lepp paré na waaw lu ngeen vraiment tout est prêt président wax nako légui mu ngeen sign up pour sen rooms waaw yeneen ñi ci dess yépp comme li ngeen fi fekkon dawal ah bu neexé borom bi dal loolu ngeen fi fekkat sinon ñu vraiment ñu yobbu ko benen level inshallah té mom lañuy ñaan vraiment ñu yobbu benen level ku ci am suggestion en lo xamné vraiment war nañ ko upgrade ah mën ngeen send message suñu président Seyna Ndjay comme ça ñu def loolu mais inshallah dal lepp lu ngeen expect dal waaw ndax déplacement bi soré na metti na jigé Detroit Texas North Carolina fu nek Atlanta vraiment dañu bëgg bu ngeen ñëwé ngeen fekk fi vraiment nek dans bonne condition vraiment li ngeen fi indi moy ñaan magal bëss bi ngeen mën ko def sans benn difficulté wa ngeen enjoy seen bopp def li ngeen wara def après ñibbi wat ci jambam alhamdullilah rabbil alamin mané ko mara kadiango mané ko jëri alhamdullilah vraiment ñu ngi remercier yeen tamit wa fuñu luñu lu way def rek mi gis leen donc alhamdullilah seigne pap jazakumullah khairan kenamul safay jamlay tv limamulay an pap jam alun yeen ñep alhamdullilah ñu ngi leen di remercier encore une fois pour déplacement bi alhamdullilah allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallam waaw kon ñu daldi tudal yalla rek door yëngalat tuti inshallah rabbi ya bi mom moy sand tatchu bi ñep jappati ilala la ilaha ilala la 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 la
waye nako ñepp wax nako ñepp wax anecdote buma ci am ak mom bes dañu am ngeen cheikh talata bu ne cambrel la nek dimanche goudina dan djougué yof dem cambrel def fa dimanche goudi def fa altiné ci goudi ne fa talata ci goudi ba alarba ci goudi bu télé ba bi jexé rek mu delu yof su delo yof ba altiné wat wala dimanche mu dal di del wat demat cambéré waye am bës bo xamanténé dañ fa dem ziaré ko mu tombé ak ki bi ak num tudati fekk fa cheikh mbacké kéro mu wofa manam mën naka faté wala mu xalat ni sax néwuma fon bës bo ndax li wax li tax bës bo mo neuf ba sama ndjay gourdi samp mom sak talata da dan dem cambéré def yendok cheikh wala bu ko manul bes salata bu ne wer mu dem ben yoon kérok ñu juggé ndiar chef di wax na dafa bëggon limon limon ñu ut fa limon kérok limon lañu téziar talata bobu waye bayam wara nga fa defena Ibrahima Diop pili mu nga fa am na ñeneen ndoy parti nga fa won waye cheikh mbacké mu nga fa ñun mu jox ñu ñu añ ak lutat yoy ko dal booli na dan defa bëggon teranga manon teral ci ko ci ñu nit nit lolu nang ko gëna jang ci mom waaw fonk nit surtout ñun ñi ne fi ci dëkk bi ci situation bi fi xew ko sa possible aussi laay rek nga ci jang te yalla def nga man ko yalla def nga ya jangal lolu ci ko ci ñu laay minuy ñaanal tay mo ñi fi ñew ku ci mëna jappalé nit jappalé ko ku ci mëna téyel nit téyel ko ko ci mana yaatal nit yaatal ko bu fekke ci lu la ngay roy tay lolu la bëgg na sama bu jikko bima bëgg jikko jang cheikh ci anecdote bi may wax ci ni mu bëgg won tawhid ak ni mu bëgg la ilaha illallah ak ni mu bëgg won zikr waye ku bëggoon teral ay nit comme dafa don non manam kuma doy def na ne bay ma ngay sel wax nako ci interview bima def ak mom mu ne manaka laj ko nek bi nga xamantene da nga fekk cheikh France nu mu daan dundé waye li ma gëna frappé ci li baye magay wax mu ne ma buñ daan nek France buñ ko sété ñom juggé Belgique ñu sété ko ci négam bu ndaw bobu nga xamné yalla téral ko ku xam France ni mu mel ñi fa jaar ñep ni mu xaté melni New York ak ni mu ndawé ci dëkk way yu cheikh ba tax mëno am dëkk way bu yaatu waye cheikh ci civilisation lool tim ñi do la ñew lu ci jang lo len am lu mu xat lu mu ndaw mu ñu len ci xaar fa yalla xamna yalla dina ñu cheikh ousmane lay man netal na ma ci lamagne mu ne ma ci neegam bobu lu mu am ci yalla ci neeg bobu la amé neena ma lu mu am ci yalla ci neeg bobu la amé neeg bu ndaw bu yam ci France ci digg Paris waye fexé na défar neeg bi ba neeg melni aljana fexé na défar neeg bi ba neeg bi gëna yaatu sunu sal bi te neeg bi wañu wéek ëpp fexena ba def ci lalam fexena ba bu nit ñewé mu nekk sal fexena bu bëggé jaamu yalla def ka juma fexena bu bëggé jang def ka dara ci bëna neeg bu xat bob ñepp dañ ci wara yax sama bob neeg bu ndaw bob def nako sal bu bëggé nekk sal mu def ka sal su bëggé nekk mu nekk neeg mu def ko neeg su bëggé mu nekk dara mu nekk dara su bëggé mu nekk jaamu koy yalla mu nekk jaamu koy yalla waye yeen say bu gaay namaka beug waxtana mom beug melni ku def cambiche sallallahu alaihi wasallam nit ba mu yaatal ko bu melni cambiche waye bay magay ne ma munema li ko gënul jaaxal moy bu lekk joté do xam ndax moko togg do xam ndax dañ ko ko andil do xam ndax aras la joggi wala fumu joggi waye lu gëna tedd ci lekk muné bo ñëw dina la ko tegal dina la ko tegal kon nak yoyu li ma wax tout temps
ñun sama classe bi ku mat doon xamné baye seenu ci dañ jaar ci loxom yar mu yar ñu ñun ñepp deungal ba xamné li bëgg jang ci mom sol ay verre li bëgg jang ci mom sañ sa la di jang ci mom waye makarimul akhlaq yi yalla defoon ci mom mo jara jang ci baye seenu da dal wax naan sama sensei bi ak mbaxane ñu may deungal sama cap bi sama lunette jo Christian Dior muy reureul aduna ci verre mu sol dafa cher ku xam valeur bi muna yoyu du pour yeen moy dafa am ñeneen ño xamantene ño tok ci Allah ba dima setan te loolu moy tax ñu xam mom diine Seyd Ali Mamoul Lay muna ma lay jox seen walla ci wote bi muna mbaxane bi dafa bok ci wote bi lunette bok ci wote bi sanse bi bok ci wote bi doxalen bi bok ci wote bi waxin bi bok ci wote bi way tedda nga jikuy tedda yi ko yalla defal mo jitu ci mom may mo wax ne kon ñun nañu jangat yoyu ci baye wosé ba ci top mané ñu tok ci salle ba di agn ci terangam yeuf serif ko xam aljuma wala talata wala alarba kambereen ak yof wallahi ay bolu yu mag la daan defal bo bokki mom nak da nga nan ndax li bolu aljana la jugge wala fam motax mu way ka ci wayam wax nan ta'amun ta'amu jannate wa nyuro walay wa nyuro walay isa berdel dine je ngalam baje salam wax len ko assalam ala sayyidil bashar jamilan safa la ilaha illallah yurdi xam nga way mom la ngir ki jek way waye mom dundam daf ka dan nosé ci ay way ak ci bind dafa dem Italie conférence fo wa conférence bobu néna atma wa France fekk ka wa Italie ñew wa Allemagne ñew wa Suisse ñew muy commencé di lim namuy waje mom mako way de wati bu pom mu ne embarkana ma nga jëm borom torino xew leena ñu ne ko lu xew mu ne ñew leen wuy ci yonen bi mam lima watena ngalam baje ya sayyidil basar la ilaha illallah mom limu beug def lay wax mune man magi embarqué ñu ne ko fo jëm mune embarkana ma nga jëm borom xam cheikh daan dem Italie dem ñu yaakar ne baye Ousseynou ay Milan ak Brescia rek la yëm te fepp lay dem ci bir Italie te kenn duggu yek limu beug dox dina dem doxé ko séti ay tailleur jëndi ay marchandise séti ay businessam séti ay nitam ané bobu amana demu rom ci laye ni way demna rom ci ay ité bopam talay ni xamuñu ko ci wayu mu na bëgg jël né embarkana ñu nek embarqué pour lan mu né ma nga jëm borom mu lay rom yékk ci mu dé way Torino mo xewlé na ñu nek kon lu xew mu né gën dem wuy ji yonen bi mam le mam wotena ngalam baje ma salam ala ya sayyidil basar sahana ila khairna ñu nek ndax fofu ngay mune dedet mune Brescia Bergamo Milan Brescia la jëm ak Bergamo ak Milan mune waye ba ma fa démé mbir ma dafa neex ba France ñew mune soumay sara soumay sara diko wax suisse ci arab moy soumay sara mu neub ba bat mi ne soumay sara gem na mam li ba sa ba ya nga fa am na ñewul mu bëgg ñew mu leen di ñaanal mune ya ilahana rabbi wa wal wa kumo ngalam baje wax ko te tele la mu leen di bëgg bo ci xota bi xam ni ñewu ñu mu naan motax mu ne soumay sara wa suisse sax ñew na tawa kumo mi ngi fi te exi ñu mu ne kon soumay sara ñom gëm nañ mam libas sa ba ya nga fa way yirmandem ak bëgg bëggam ak teddangam mu ngi nekk ci wa komo mu ne ya ilahana rabbi wa wal wa komo ngalam baji ñu nekk ndax ñoo ñu rek ñew mu ne dede almaya bobu bay taala dafa ñew jol lay ñew ak bay soulay di ay doomu contant ci lool mu ne almaya wa almani ñew bokku ju bosiya ya ilahana rabbi wa wal wa fran
France. Regarde ce que tu as dit, c'est ce que tu as dit. Tu peux dire, Bobo, nous avons dit qu'on est en Allemagne, dans l'Union, dispersé, il y a des gens qui sont venus. Il peut dire, Allemagne, wa Allemagne, beaucoup de gens. Il y a des gens qui sont venus, et il y a des gens qui sont venus. Ongalamaje waye xol ku bëgg ba fam la limay wax tout temps né bayilay rasulullah sallallahu alayhi wasallam gëm bopam ba yalla décrété ci alcorane né amana rasul bima unzila ilay nit da ngay gëm sa bop gëm li nga doon am ci ful am ci fayda président bu nga joxé présidence bi do paré diga dab diga ñand ñu waxa ba change waye do ci am ful la am ci pass pass am ci fayda mu jaratu leppam baye wosul non la doon doxé ci woté gëm na bopam xamna bopam xamna ne doomi yont yalla aïssa la waye lu yalla yi maye yalla may nako ko budé djuddu mam seydi sa baye do la ci djuddu budé tar sunu ko sunu lay doy na ci xol nit ci ab tar bi yemu ci mom xawma yont yalla yusuf nu mel waye xalat nané buñu dajé won bamay tour dinañ xëpp yo tar andax yont yalla yusuf dafa dafa ton ba jabaru bour bi sax mujjé nop ko ta mom moy patron moy kilifam ci keur gi bamou ko beugé amatul sago ci mom motax sama ñaari xarit yi dina waxtan bisu guddi ñi wax yoxuy am solo waye lima ci jangat ci wax yi wala ci wax yi yont yalla yusufa yena say sa dinañ muñal nit ñu xamné dogalu yalla la wala nat la war febar goor dina gis jigen rek ñak sa bop du ko tay digent bi gis goor comme ni amé ko amé bu gisé dawda ñak sagom du ko tay te dawda fan yi ma ngi ngand ci auto bi xamna amé woluñ parce que xamna le papa da bari bex te mu jaar ak sama yoon te amé bëggul mu jaar ci yoon waye ñu jang ne yont yalla yusufa tar bi mu am dem ba jabar patron di jabar bour bi mom ko yar ko tar bi yalla mu yusufa tax mu taggo sogom nako nab go xamanteni beug ko beug go xamanteni ba amul sago khat shafaha qubba yalla neena taggo nak sagom ndax mbeugel waye bi mbeugel bi amé bamou sakko ko beug ko sakku yalla ne yusufa lim ci mutti ni bi yaw de lawla an burhan rabbi lakafa ay budu won man wallahi di nga xamné inna kaydahunna azim budul man nga xamne jigen ni seni pexé ak seni dangu ak seni dangu waré wallahi lu reuy la te yalla bimay message pexam sheytane dana inna kayda sheytane kana daif waye bimu nan pexam jigen dana inna kayda kunna azim yalla nek du yow de yusuf budul man wallahi nga dug ci piège mais lima ci bëgg jangale ci baye oseenu biñu bour bi duggal yam ci mbir mi dal di jaxlé waye am borom bax bu ko dimbali nek bu fekke xat xoddami duburhi bu fekke ne xotte ko bi ca gannaaw la ah yusufa do lan daw soxna ci ukku waye bu fekke ci kanam la jappal ni yusufa mo ul soxna ci ba soxna ci poñe ñu xol mu gis muy ne ca gannaaw waye yusufa ne asidnu akhabu minni ñu tek mo moma gënal may daanu pièce bi loolu mo tut bi am waye yalla mu teul nak bu du won loolu kenn du ko tek waye motax ñaan ñu ne boy ñaan ñaanal lu bëgg ndax bu tombé amini malaka rek yalla defal ko yusufa dane budu won num tudati man lima soxla ci bëgg dundul ci kër gi ñu tecc mo moma gën waye avant ñukoy tecc soxla ci gatch dal diko dal ñu nek sa jam sa nong sa talibé ngay sakku te yoy première dame sa mbindal ngay première dame ngay sakku jigéen ñi dal diko nak ak mo ñaka jom ta xamu ñu lu xey nga papi sn bay seydi ciow dafa dal xol bu am solo seydi ciow ndir baye li nga fatou ko bo mo la ka jara ka jara ciow dafa takason ñu wax mu ne way mu defal xew ma neex ñu wax mu lay la way la ka jara ka jar la ka jarul jaruga di xelan toñe bay seydi ciow bax ma la ka jara ka jar waye amna lo daf kay jar amna tane jaruga olaf jox na bakkar sa daf kay jar nga gis ne soxna ci dal li am gatch waye comme moy bour bi kum ngey da nga ñew mu evdi dekk bepp jigeeni dekk bepp ñoron reuy la may ne len ñew len dama am fek sama keur dal li tegal len plat yi teranga yi lek yi jox len kuddu yi jox len plat yi jox len pakay ñu tambale lek mu ñu yusufa suma defé cloche bi rek gennal nga ñew dama la soxal
mu baye ba digeñ toll seen digg lek ak seen digg lepp mu dal di jexel yeengal colosse bi fañuy jëlé di dag pom yak yoy ay ba Youssouf ne teul ak talba ba mu ne teul ak talba yalla ne maka fekke ta makay ne teul yonent bi dina la neul histoire yonent bi lolou yalla wax ci alquran yonent bi xol yalla neul mako mu ne fa la mara ayna ak barna wa khata'na aydihinna wa khulna khasha lillahi ma hadha basharun in hadha illa malakun karim mune yusuf bañ lamara ayna bañ ko gisé ak barna bobu do ko magal nañ ko tik dum jaxaso nañu ba tik dik jaxaso gi reuy gi mu reuy ak yusuf pour ngeen xam taara bi nu mu mel dañu tik ngeen balma ba seen règle déclenchée jigéen dañu tik ma suñu gis ma ray ak barna wax da waxul na khashallillah li yalla rek moko man li ma hada illa basul ki du nit il hada illa malakun ki malakala ban nga gisse lolou ki yalla def sutura ngir bañ deret joju feñ jigen ñi yor di xol yusufa yo sen pom ya dakar ñu ngi dag ñu ngi dag sen loxe deret di tour sen kaw ngir neub deret di leen xamanté mo non ki waye non la bëgg jangale tar bobu nit ku rafet ba tax ay jigen gis ko dal di tollu sen bax lolou tar bobu tar bobu xam ngeen tar te neena yunt yalla yusufa bis bu sayidina muhammad taxawé ni yusufa taxaw ni tarab yu tarab yusufa day am gatch ndax rek fataay sayidina muhammad sallallahu alayhi wasallam te ci leer sayidina muhammad lañu tibbe baye jeune lay mi defal ko man gis na jigen jo xamantene dafa bëggoon ci bëgg go xamantene bi ci gëni aduna fekk amul borom kër dafa dem jëndi ay xartumam jëndi ay bagasam ne li tay jibaay jeune ko tay bu mu jeex ndax bëgg ko bëggoon ko amul jom yaaka dekk tinjir ba tinj gi jeex ndax bëgg gi mu ko bëggoon amul ko amul sago sago ci mom waye baye aussi wax na dafa gëm bopam ci waye mu dal di wax ne bi mu wax bopam mu ne sherif bi ya sherif hussein non ni bu fofu ñun la waxal dafa abal lisanu xalam waxal ñu dafa o bopam ne sherif bi ya sherif hussein dal li taxaw abalam ñu ñun ñep ne no ngi lay bégué est ce bégué ñu ko hein ñepp ngay bégué sherif bi yow sherif hussein no ngi lay bégué ba fay dafa melni way ñu ñoy kondi di wax nan ka docteur de la jeunesse yow jotal nga otébé um nga lambaje tan ma salam ala ya sayyidil bashar dum yinan sahra la ilaha illallah kon ñu delu ci salba ke ci talata ya mu teud na le nak baye ñuy xewlo ko di añ kéro amna lu mu doon ku mu doon bëgg am lu mu la fatali ngir bañ nga soobu ci bir mom mu ne way la yof deg na serigne sangam diw mu nga fa ne ba amu na way ko ma ko xam ma ngay xam ken xam ko bobu amna ku mu mettre en garde waye ñi xam xam nañ ñi xamul xamul ndax mom non la waxe ko ma ko xam mais bañ jattul ni ñu comprendre ma ko xam ba ma xam ya gëna ah ay ko xamone ni kam di ngeen len moytu lay ko xamone di ngeen len moytu dal di nek ni yeneen xewlu ñu na waaw xam nga ku civiliser lo won sol yeneen wex ak kalam nga num ko def dal di ak tanke croiser ko ngiss chaaye ji namuy wadde ci suuf mu ko wax nan la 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 ila la ala ila ila la la ila ila la ala ila ila non la ko daaje La ilaha illallah La ilaha illallah La ilaha illallah Da comment on s'y calme Mana daj Le dégouement de Allah La ilaha illallah La ilaha illallah La ilaha illallah La ilaha illallah mu na baa ma ndax ci xarbe ñu naka wallahi alasan kenn ko ci yow mu ko nan jalalo la ilaha illallah ala ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha
nga xamne koku yat kat la won jangale kat la won waye ku yalla mayewon mu xam adina xam doxalin xam teural gem yalla nak seen video bi mu tok asan ñang diga wax kassan ñang diga wax na ni ngay solo fele ak ni ngay solo fi mu expliquer ni fi etela fele etela waye bi sedda la damay duggal sama col rond dali sol sama sangam deugul sama ki waye nak fi lam ja taxiz wala dal yalla mo fele mu ne waye xol bi yere yi du xol bi alal ji du xol bi yalla rek mo xam kon koku buñu koy magal beusam diko ñaanal diko fatelako waye ndax ñun ñika bëgg bëgg meñ ñuko ndax suñu xol mu ngi ci yalla am deet gaay ndax suñu xol ngi ci yalla dama wax rek baye suñu fonu kéroé ndax suñu xol ñu ko jox yalla yalla jox ko sa xol dafa doon lo xamantene waru nekk sa ak xewit waru nekk jamono waru nekk temps waru nekk place waye fo mantine rek joxal yalla sa bop daf ñu ko nan jangal ñepp fekk na moko bataay ne bu leen ken téressol seen jiin bu leen ken téressol seen costume solo leen ba mu rafet waye ndek kurus gi nañ ci posé mënu mënu jangal fofu nit respecte na objet yoy kurus ak sidiaba yoy nga xamanteni yow ya leen gëna mag da ngeen fonk ndax jaamu yalla da ngay def ci ñoom ta yoyu ay observer ak yu lay agale mais pour nga agge yow yaay mëna dem waye shirif xamne kurus yow fonko nga fonko bo xamantene mëna la sol defal li nga bëgg def waye duggalu su kurus sa poste xamna ne bo duggalé su kurus sa poste bo bëggé dugg ci douce sa dé sama kurus bo bëggé dugg ci balukaay bu nga dé sama kurus so bëggé ndialo war nga dé sama kurus kurus ki symbole bu mu lay jangal né daf lay déclencher fatali la yalla fo mëna né rek bu sa yoré sa kurus di nga jom tay suñu mbokk tidiane buñu bo leen gisé ñu kurus di jaamu yalla bo waxé ñu parce que xol amna lu lay signaler ni li observer ta dama bumay dama mel train bi la momay jëlé queens wala momay jëlé bronze ngir yobuma arlem ngir ma mëna agga sa famay daalé sama doole man ci am amé alal kurus nga objet bobu la daf la wara yékkati motax bay lay dan téré waxna ko ben année kurus ñukay wékk ci los wala ñukay tak ci loxo parce que objet la bu lay yobbu ci yalla du pour baat mo xana yam xam nga ki tak kurus di baat wala ki tak kurus ci loxo mo xana yam ki nekk ci digg mbolo nit ñi waxtaan airport nga jël duur ko ci biir nopp ci biir waxtaan jarignu la da yow objet da nga mel leen ko defal pour wone amna airport légui parce bu resse ñu ba non lañu dañ koy wone rek tak kan ni rek deglu ñu def ñu dara mais pour deglu wa pour uyu bo pare dindil denca so bëgge deglu nga jël deglu kon day melni fa nga nek boko fa day mel fa nga nek neko ci biir mbir ma signal bobu la lay jox kurus nak non la mel boko jël digg bëkk sa baat day melni mandal ngay out wala xamé kay bay aussi lu doon ci jangal lool motax mu ne na necc seen poste def na amna ci benn way bu mu koy wax nan kurus yamat lay lay jëjit na fofu birna bay lay france ñew and ak diar njappay nga toy kurus yamat lay lay jëjit na fofu barke bay lay kon xolal lamuy fatale njapp seen dama abu isa mami abdullah sayyidi france ñew and ak diar njappay nga toy kurus yama lay lay djit na fofu barke bay lay muhammadun khairul anbiya safiyun abu isa nabi abdullah njappami njappamu djot bo degge way nak sax bopam ana sama way kat bi sax man asu goddo way nak ci appel bi way bu nekh bay lay dal bay lay ñew non ko yow way nakoy bu nekh mu asu goddo gi ak ma am ndudi ndey ummi man ko wet bay lay dal dañu ko anglais bay lay dal bay lay ñew ci fa tim waaw gis nga bay sun way wo dañ koy deg mais dafa don jangale bu mak daf la bëgg xamal ne yow layen bi tim ni ma la koy tout temps ma tim man jangana sama cycle arab ba bay xawma nuñu dimé xam nga lolu erreur xam nga motax ab layen du tim dañ ko tamal sunu nopp ba man dama dékkone tim bakkar
dama yakaron tim bakkar la buñ koy jang mu teud ni neul ma gën classe ba passé classe ko wara jang waye bima dewe xamne tim faratal tane ah man de kon mané wa nañ tim sax tim ma yakarne da ngay yanuy xéer ak yanuy bol def lu ne ndix tim gëna yomut yalla bi tim door bi la def ni door massa sa kanam dumé day tomber ñuy xam nga and man ma xamay dama né wa li jël na du tuti ta pourtant bu dalu ni amé bo gañu gañ boko téne woro bu sa bo toyé da ngay fièvre wala daf lay day tax ñu amputer wala sangam da nga wara tim bo nekké fu amul ndox da nga wara tim bu ndox ñaké da nga wara tim mais ñun degré bañu bay lay tek ci ñappamu jot motax dañu dem ba ñun limay wax tout temps né khasanatul abrar sayyi'atul mukharrabin ñi jégué yalla khasanatul abrar ñu bax ni seeni jëf yu bax sey al mukharrabin ñi jégué yalla ñom buñ ko défé bakkar nak ñom ñun nak fofu lañu bayilay niveau bu lañu bayilay yobbu ba tim sax dañu yakane bakkar to du bakkar lu jara xam la lu jara jang la kañen kay mëna xam bis bo tollo ci waxtu wote tim farata parce que julli du la wacce tank ba neko ci al khulkhum kala iza bala balaxatil khulkhum julli waccu la les bo tollo fofu feba feba bo xamantene dañ la immobiliser mais sam xel nga dox ta da nga wara julli te ba la nga julli da nga wara japp waye mëno juk japp da nga wara tim boko xam moy def alim kul shay afdalu min jeliha xam lu ne mo gën ñak ka xam nit gi lu ne xam ka mo gën ñak ka xam même bu la jariñu dara sax demal xami ka tey ka ngir mu nek sa ngannaay waye ba ismu lay def dal ñu ne baye dafa ñu wacce fa tim dal fassal tex ndox ko le ndax ci mandrgue ni maama hadi lolu ci la bok fassal tex ndox ko le min ala dafa wax ne sayyidina limamullah alayhi salatu wassalam serigne modou mu ngi wax ci tere ba mu ne walaysa yajlisu fawqa al-jild ya ajaban wala sujada li ufil ahdi baynahum ñu nekul tax mu ne li annahu ahdatul amana li turabin summa ma'in bila durrin li sahbihi mu ne baylay ak tel da nga ak mbaxam taxon na walaysa yajlisu fawqa al-jild wala sujada baylay daw tok ci abdar bay tok ci xaw baylay daw tok ci ab basang bay tok ci xaw mu ne wala sey def fokal jeud ya ajaba ak ma yem lol wala sujara daw tok ci basang ñu tax mu ne li oufil ahdi ngir sam ko leer gi mu am ak suuf motax baylay buul tok ci xaw parce que bu toge ci xaw rek suuf day joy xam nga yonte bi asaman ak suuf dañu wérante ku ne nan ma gëna jige yonte wala ma gëna bëgg yonte ki nan yonte bi ci suuf la juddo motax as suuf gën asaman asaman ne bi yalla soxla yonte bi sama kaw la ko owe kon ma gëm suuf waye baylay gëneel gogou lay bëgg deugal ci digëndem ak suuf motax daawul tok ci kaw basan sax ngi xamne bu toga ci basan sax suuf am gatch ne sanga bi togul sama kaw ñu nekkal tax mo li annu hadatul aman li turabin suma ma'in baylay la fassante ndox ko leere waye fassante ak suuf ko leere motax wala yu dur li ashabi suuf xana lu dogal yalla deugantan ndox xana dogal bi yalla deugantan motax mu lor ku gëm seyna limam ndax baylay fassante ñu ko leere ba duñu raf sax saba motax bu daan am layen bu raw ci geej gi ci baylay ci sayyidna isa ci sayyidna manjon ci mam babakar ci baye serigne ci paparam da leen di jall ñu def luñu man ngir koku geej du ko lek fu talib ibn layen sa rawé dina teer ak mu man ci debé dina teer parce que paye dañu leen daan jallal ñu def ci batine bu reuy Ousmane Lay Baye Cheikh bi mu doom baye serigne raw ci geej gi wallahi ñepp jaxal dom bay sey joxna giñ duko lek ni waye man tuba ko bëgg ma fekk seydi mam alassane ma tok sax yara nga fa domo ñu tok di waxtaan mu def ñaan yamuy def ngir ne tay inshallah rabbi bala ngon sax dina fa ki dina feñ ousmane doulay dal yable ñu dem seydi ko waye fañ tok ma jangi bu wacc ñew fekk sax yel mu tok ma tok jeex je telephone bu soné bi telephone soné muy bay ko mu ne ko lu xew mu ne ousmane doulay feñ na mu ne ko lu rek ma mu ne ko mu fay mu ne ko malika ay ran taw waxna ko bu daw yaram na fay dama bañ ñu juroom ak waye bu non lool man lañ ko denc malika ma defal ko fa xam luñ ko ba ci ya waye andi len ko mam jon def naka ba tay mam babakar geej jingatu ay fan yof gep jaxale dakar gep jaxale
bayima ñoon bu ndax ñew fa kérok mam ñoon mam bay téré bu mu bind mom la ko jox nek gij yeenguna waye gij xamna Babacar la demal ba mu wirge ba fu mu gëna solé inshallah rabbi dara do la lor nguur gi neena man limay man gij jëp kérok titna waye gëm waxi mam Babacar motax ma dem mu ne bama démé ba fa mam mam bay fanté mu duggal fa téré ba mu ne kérok la yi gij melni bal bu ri père mi wacc di dal bu mu ñi mam Babacar nak nu mu dem musbe ko nak way gij xamna Babacar lay doomi limam lay bay wasu nak delu suñ ci lolu ne bay lay dafa ñu wacc fa tim fasan tek ndox ko la rek ne nañu japp bu mu jot jamono bi xana japp mu jotul fu deug yalla surtout deug dina rek do amna area yu bari fu deug do fay nox nan damay nono damay xana ndox mu fu deug yalla lolu mu jabatal waaw fu ndox am lutax ñu la xana ndox ci jamono yon tamit bobu ci désert le deuk ndox amu fa ñu bañ ndox mu yaxu te dañu wara japp mu ne de len ko yaxana waye bo de ba am ndox waye do yaxana da ngay japp ba mu jot japp ba mu toy motax mu ne japp mu jot mu ne lolu lan motax ñu ne ko baye sen lutax mu ne al khurral muhajjilin ñu ne ko khurral muhajjilin moy lan mu ne yonent bi ne inna ummati yatuna yawmal qiyamah khurran muhajjilin min asatiril wudu'i faman sata'a minkum an yutila ghurratahu fal yafal lolou la yentibi wax dara def mune sama xet bu yamal xame dañ leni xame ñu nek lan leni xame mu seen jappoy kawé mag ni dina wax ne ay bot ak botoyo bu dakh bot mo dakh de wax ak botoyo bu dakh botoyo moy ñap moy fi bot moy ñap mu kawé ki xujju toñu ma len tak yeen ñap fi mohammed toñu ma len yeen ñam fi way xam ngeen ne ay botoyon ak bot fi kuy jënd sax ay dal ci sédda bi yeen jigen ni ay bay bot ngay jënd yu kawé dal jëm jiir bi duggal ci biir di dox mu melni mu rafet lool way bo solo yu gatt dañ la yëkëti ma xol neen baye lay neen lolay bañ day doy bañ bu dem ma yamo xam ñu nan yëkki leen ma xol ndax japp ba toyon la motax mu ne japp leen ba ci omi ndax lool yo xet yonte bi lolay leen xamé motax mu ne ku man yonte bi ne te yonte bi ko xon de ku man lay yëgal sam japp rek yëgal bo mu démé série sax da mo ngi ci dafa def Syrie lañ doon wax la Suisse du Moyen-Orient ndax lepp verron en Syrie wallahi bamu démé Syrie ndox mu bari dafa japp bu yégal ci kaw wallahi motax baye lay sel wax nak ci zal djel wa kana khabla khaybara sunnatu khayr mursala la ilaha illa la ayo flen muhammad وكان خبل خيبر سنة خير مرسلا محمد رسول الله موتاخ جاي ورنا نيو ديف بن لاي نجل اي واي واخام تامبارك xolal limu wax dañ ka way rek bari la ila wacce fati fasante ndox kolere njappam jot khuran muhajjalin khafal salir may salir jeuker sikar ba xoltoy kabar julli ci rabbana selmal tudde yalla julli ci sayidina muhammadur rasulullah wuyolay nuyolay gawa dem sa jakanya Allahu Akbar li moy sunni imam al mahdi bayla ya ngay jangale tabarakallazi nazal al furqan ala abdihi li yakuna lil alamin nadhiran ajibo dayalay ya mahsal al insi wal jinni inni rasulullah bayla mubah bayla président mo fagne fane di mo sonal lol ci quartier
lolu daf ma may ma dajalé ay mbir ci kat yi nga xamantene mo ciosanu la yel ma dajalé ko dajalé na ci lu ma 19 yi nga xamantene ci yalla la jugé yi nga xamantene ay malaaka ñoko jox sayyidna limam yi nga xamantene ay jinn ñoko joxé ak sikkar yo xamantene mag ñi ñoko daggal seen bop dajal na sama 19 mais buñ tuddé yalla paré dina ci ñëwaat benn bu né mo wax leen fu mu juggé duma jël 19 sax dafay gudd mais sikkar bu né mo wax leen ko sikkar bi dëkk ci layam bi nga xamantene mo mag sax layam mom la ma li saway wax légui té ndekete bo bind nak fi mu ma koy dé légui nama ah mag ñi wax nañ ne baye lay def na wax na fu le tok di lay wax lan Allahu rabbana xam nga sikkar bo mo mag ci layam sikkar bo mo mak ci sikkar bu ñu lay ndi sikkar ta sikkar bu tawhid la Allah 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 rabbana lay Allah Allah hasbuna Allah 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 rabbana lay Allah Allah ayo gor ñu wax leen ko ayo Allah
Laila,
yende layla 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 Laila la Maria isam susama Laila amara khulbuzaman Laila la amara khulbuzaman Laila amara khulbuzaman Laila Laila la amara khulbuzaman Laila Laila, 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 laila,
وكان عبد ولاي ورسولي فلما سمعني اخو لا اله الا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم قلم قد بخيبر ما لا اله الا الله الا الله الا الله مدينه لا ينفعنا لا يؤذبني عذابا شديدا حتى فرخ لحمي من شدة الدرب ولم يبق إلا نظام وكادوا يقتلونني ففر الجمل إلى مدينة رسول الله صلى الله عليه وسلم لما أتى الجمل إلى باب بيت رسول الله فخرج الباب خرجا خفيفا ويقول السلام عليكم يا أهل طيبة ما تاب لكم اليوم فتح الله دينكم على جميع الأديان أين فيكم من يرفع الظلم أين سراج المنير ومحمد رسول الله صلى الله عليه وسلم قلم قتيم خيبرنا لا إله إلا الله إلا الله إلا الله مدين لا على جميع الأديان أين فيكم من يرفع الظلم أين سراج المنير ومحمد رسول الله صلى الله عليه وسلم فقام من سيدنا عمر فقال أيها الناقة بقدرة الله تعالى العزيز الجبار لا تغرب وجه المنير كخبر ليلة البدر وهو محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال الجمل يا رسول الله إني جئتك هاربا من أمير يهودي وهو اسمه يحيى بن خاصم وكان عدو الله وبك فلما سمعني أقول لا إله إلا الله في الصباح والمساء صار يعذبني عذابا شديدا حتى فرخ لحمي من سلة الدرب وكادوا يقتلني فقال رسول الله أيها الناقة ادخل البيت وانقص فيها واسكن رؤيتك
فإن سيدك لا يعذبك بعد هذا اليوم بقدرة الله تعالى عزيز الجبار قلم قتيب خيبا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله مدينة لا يمن فين لا فعلم اليهود وسيد الجمل أن الجمل هرب إلى مدينة رسول الله صلى الله عليه وسلم فاجتمع جيش عظيم وكلهم في يدهم سيف مسبور خطخاتوا بمدينة لما أتوا إلى مدينة رسول الله صلى الله عليه وسلم فاجتمع جيش ينادوا باللات والعزى والاصنام والنار والنيران اخرجوا جمالنا مغنان اخرجوا جمالنا كسوف سيدنا محمد دفن ني مغب ان لم تخرجنا جمالنا لهدمنا عليكم المدينه ولم ندرك احدا يقول لا اله الا الله لا اله الا الله لا اله الا الله مدينه لا Ya Sharifo, Sharif, Gaya, Domiro, Walai, Ya Sachi, Baila, Yusuf.
ya sherif o sherif ngay ay dombi ro walay ay setti bay lay rasul bay wa say mo khalifa ala san garam nala sherif ul islam garam nala muy abdullahi dante doy ngene yow am nga nam dombi ro ya sherif o sherif ngay ay dombi ro walay ay setti bay lay ya sherifo sherif ngaya ndomiro ya isetti bay lay raso bay wa say no bunya panjang khe yo mal khia sabay da khawal no mam liba fulan no wa ya raso lay ya bi balay tabi al jana o sherif ngaya ndomiro walay ya isetti bay lay raso Yesengi ma, yesengi ya Isa, disengjara. Yo Isa Isa ba, ima di yo Isa ma, ni do inandam do miro. Ya sherifo sherifa ya do miro, ya isetti ba ila iroso. Onu kai lima mulai ya iroso lulai, lima mulai ya iroso lulai, lima mulai ya iroso lulai. Ya sherifo sherif ngayay domiro ngayay setti bay lay rasul lohaya limam ulayay rasul ulay limam ulayay rasul ulay limam ulayay rasul ulay yo walay isa sopera ya sherifo sherif ngayay domiro ngayay setti bay lay rasul bay Yiwarna no liwaw khambe ya jamala yalla ko jox man limamulay mo nur sabay moy rasul ya sherifo sherim ngayay domiro walay ay setti bay lay rasul yindal men alhamdulillah yiwarna no liwaw khambe ya jamala yalla ko jox man limamulay Onjur sabay moy rasul ya sherifo sherif ngaya ndomiro ya isetti bay ki moy menga ci ñaari rasul noore ni ya jaroy dana le ya ba yesu ya ba ya rabana ba sabbu sabay wasri Yesu ya bax te yow da nga bax te dolol sa bay wo seeno ah gay dafa melni tay wa xawé manu len de wa ñin bay lay neena ñoo mën xawé fuf di wa du di seen borom sax xawé dañ na pat rek di di seen borom mais seeni wa no leg ma dox fi leg ma dox ci digënté bi lamay dëkk pen seen ñaa pensel bi ñalaay dekk nek ci digënd bi connectique da wax ñu ñata nga soxla rek ñu ngi wa transfer bi wa la comme président la bay mu di digg bi new york wala inshallah rabbi yalla yalla barkel lepp yalla xiyalla jotale bay wo seen ndax deug yalla day nit ko xamantene ñun ñep contribuer na suñu dund ak deglu ak deglu dafa contribuer suñu dund ñun ñep motax ken amul sago ci mom motax kilifa da nga wara jégué sa njabot kilifa da nga wara jégué sa njabot bay wa seenu lolou la ko yalla may moy dafa jégué njabotam ba njabot gi am tiefel ci mom am mbeugel ci mom ba ken amul sago ci mom te itam manon na yakh diina ji
baye wosseynou kéro dama kay wax ma kumba maneko serigne ablaye ak magam baye ci ciok paparam baye wosseynou ak rakam ba ci mam alassane fa deug yalla ay niñu febu lañ aw gay modi toglen cherif toglen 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 manelen ñoñu muy serigne ablaye ak magam paparan ak baye ci ciow cherif oseynou ak rakam ak mam ibok ñi jitu ñi baye lay ñu jara ñaanal lañ ndax bari na serigne su ne ci dëkk bi tok aduna def lu neex mais waxuma sax ñoñu xam de ay mag lañu won ay dund ak seeni baye mais xol serigne bass ak rakam rek xamne dund ñu ak seen baye serigne bass bi mu am 9 ans la mam babakar ginaadu moy li dal mam seydi mu seydi oseynou mam seydi tay bu man buma ko non jox kuma koy roylo serigne bass la koy roylo ndax serigne oseynou ak mam babakar dañ duro ay mbir ñom ñaar rek ñoy ay dom ki di domi baye lay ki di domi seyna isa ñu dund te nekkuñu khalifa am ñaan ñom ñaar rek ñoo dund te nekkuñu khalifa melni ay khalifa yalla jox leen tedd nga aduna ak alakhir mam babakar 66 la genn aduna ku dem massa dem yof gis batiman ba fa nek nga xamne ki teddu won dina la ko batiman bi ku ne xam nga batiman ni mu cher jamono bi te jamono bu la gënon metti mu tafa batiman bo xamantene yaatuna guddene gudday bo xamantene kene xamnu mu toy def tali bi ne ci ginaaw keureum moko fa defoon kon koku teddu won dina la jam ko to yalla bari batine waye am alal am ay tolam am ay carapitam dem armée def lu ne ngir baña lek akhi gay yalla baye wosseyou tibit lolou ko yalla natto xolal mom bamuy ñibi alakhir lim fi baye ci batiman ak fortune lan moko may du baye serigne isa sama baye moko may du nek serigne tok muy dox moko may mais dafa tak ndigam man tok na muy netli ay jaar jaaram ba exi ci bamou nekke maroc neena bo bourse yombul mu bagn lal alali jambour neena ci bir université ba la nek di jël pemé di nas di jaay neena dem na ba xamné luy dagan te di xamay alal rek da ci don dugal loxom neena dem na ba bayma ñun jaay dakaran toñu tout temps mu ne serigne baka fekke maroc ay pani mayonnaise la lan defa diga jaay da deug la ay panam lan tek defar maynes diko defar ci loxom diko jaay ba gay ci aduna djuge mara di jang bu ñewé jënd ay jallabi jënd ay mbaxane jënd lepp lu mara ko soxla andi ko senegal xol ay xartam yi woor yep ku neum place la jël nga jaay li la ci soxla nga am ci la nga bëkk tak bu kenn xam man la yoonu ko neew ci jaay ñaan na ci yalla na ci barke xarit di jaay dik andi mom buy dem maroc jël lepp lu marocay soxla wa sénégalay soxla di ko jël sénégal di yobu maroc nek ci bir université ya xam ko dara ci njangam muy def lolu djugi fofu jangam jeex mu xamne bu ñibisé sénégal jangam arab ci jamono bobu lu doy nek di jangalé wala nek serigne mu ne man ñaar yu paréguma dal li beut duga france dem fa di liggéey di jaay di liggéey di ñafa ba amal bopam lepp lo xamantene mom moko momal bopam baye wu seyou kon lolu ci liñ wara gëna mëna roy ci mom ci la bokk lima do wax mané mam seyou sama ko roy lo dama na kan roy serigne bass ndax ñoo bokk seeni baye ñoo yam gis nga nekk ñu ay khalifa waye gagné seen aduna gor gorlu baye wu seyou bi muy dem mam seyou 9 ans la am seydina isa mam babakar bi muy dem serigne bass 9 ans la am mam seydi bu roy kenn ma roy ko 9 ans yi kele am gor gor lu fi ba ci 23 ans ñu fak imam mam seydi bu gor gor lo waxuma imam way lepp bayam amon mo koy don waxuma alal de way talibé bayam sa mo len don fu bayam dan tak ak tankam ci aduna mo koy don lolu upp yu yep serigne bass sam ci wax ci jëf ci def ci dem ci ñew ba ko gis xamne ki nitu yalla pire la kon mam seydi tay suma kay dello man dama kay dello nek bu roy sax sa baye seydi man ko roy de boko roy di mom boko roy di mom way am nga ko xamanteni yeen ñaar yeneem ay baye tabbi baye di dem ak sa baye di dem yeena bokk ak digeen tollo
ki gorgoruna ba fimuy deg ma ngi deg oustad bay ci li ko wax mu ne serigne bass fimuy deg ngor si ba fimuy deg gor gi def lu kenan ci fimuy deg ngor si xol xale bu ndaw 23 ans ñu fa la imam rat mom mo jëk renouvé jakkay andi fi khutba yi olaf ak arab yu khutba yu neex khutba yu tedd te dafa da lan jangel la dakar ngin bay lay mi sédal ci dana defal serigne bass lu doy war ndax serigne bass bobu moy amul te day jangale ci wala muy jangé wala muy def lenen la xam na la laal jël p8 lay jël buy dem bu duggé rek ak yar bi ak ci da nga gi du sax dana ak li tok day ñu xol fu jafadul ci mbay day ñu jafadul ci mbay wallahi xam nga ci sunu bokk tidiane nan jafadul ci mbay waaw am la mo do ñu tudde lol jafadul ci mbay moy ki bobu bar bi la ci kaw mom mo tudde jafadul ci mbay am na jafandou ci mbay bo ci jafandou mom dafa wour bu car bi non yeungatu ñu tok sax man nañu wad mais yow bi jafandou do wat ndax da nga tey fu deug seigne bass mu duggé ci car bi lo da ngay xamé yene yu wéx yek sel la gek mbaxna me kawas yek marakis yek course gi lepp and na wéx mu japp ci bu ko gissal bu ko moy kay yek may mu tok waye du dérange ken dem dakar bu waré ogné ko ndin bay lay dafa la def secret bo xamantene day dem fu terminus carré nak mom fo bom gënal dakar police justice fay dem ñew dugg ci auto bi balama fess mu jël place ba fi serigne bass yégué bu serigne bass yégué mu xajal ko mu tok point serigne bass continue ba yof lolu bu ko yalla fay rek te da nga aduna ka la fa tan di jaayam la magew ko sax lu bari waye mamam la mam mu daan defal lolu serigne bass mu bay ci di wax ni serigne bass fi mu tuddé ngor si ba fi mu tuddé gor gi def fi dara lu ñaaw waxu fi lu ñaaw jif fi dara man damay bi mu gën aduna ñi ma do wax ñu man dama mënon ku dof man len li serigne bass partement man li partement da yakar bi ñu amon ci mom ak fi ke yalla tegon fi ke nit ñi tegon mu xeyr ñi bel akhir ci cioba reey boromam ak neex ke mom bëggul dara ci aduna nitu yalla ndax bi muy dem njabotam nenañ neena len liggey bi mo don liggey matna wa aduna ak alakhir ak malaaka yi sama mam ak ñep ñu ngi taxaw ngir décorer waye man tanatuma aduna sourna damay dem wala lo tabayam bimu waré dem deug señ saxé ni wax mu dafa jéki jéki ni lima mo ngi di may wo faaw dana dem waye malaakai sax ñu ngi wéranté ndax sa ci dessna xolal ñoy ñu nit yalla yoy nga wa dem alakhira sa bay ñew taxaw na la da nga wara dem malaakai taxaw di wéranté nan da nga wara dem waro dem mu ne waye dina dem mam babakar bimu dem lu leen la wax mu ne waye leen rek mo meuna xari moy sama murtu yi non la ko tuddi won ay doomu ndaw yi serigne bass ci mak 55 ba 66 parce que 11 ans xol bimu dem xamul dara mam bay ne ñi la ñewante sama doom yi may bay waye ba mu deme ba xamne yalla fa sus mu ne waye ay bay ba dekk na mu ne sama borom mais ko xam serigne bass xam momadou lamine xam mam djine xam imam makhta xam mam alsan xam ni denk bi yalla bobu mo len xam mas na len ko wax mas na ko momadou lamine maneko mam munema lay maneko maneko parce que ñun ñep presque seen yaay ñu la yar wala seen di jaay ni mel man nañ ko baña ne man nañ ko baña mel parce que yarab digeen su ko mu jaar man na la yaax wala mu sank wala seen di jaay yar la bëgg la yaax sa ba teur ba traumatiser la yaax sa yar mais xol la ñoom maneko yeen dengen wara sante yalla fo len tollu mo ne ma lutax maneka wax ba mam bay ba muy dem alakhir ne sama njabot gi denk na ma len yalla tam mam limamu den won denk bi yalla du rap du max yalla loko denk bo ñewete diko jël denk bi day fekk mu gëna bes du rap du max kon yoy yu jara baye xel may wax ne president dama sonal ci kass do nga 1 mois chaque jour mu omal appe mom da faral warul airline ba xamantene amna li fi dekkuna tax nak nga mo def lolu parce que yeen say day sotte go xamantene dama kay wax nak dama kay togn nak wey yi wey president amul parti auto president parce que amul daire am deukam do amul jaru president amul daire texas boko tay da wa parce que on tay mou len sotte rek di bindé xol bina touré bari gën texas def len bouson mané ah mané li yalla taxul amna wax na dé amana xoba tay passé wa vermont lu jël ama lu ba jëmo am téléphone ah sama gaay sikar ñu né ma rek sa gaay sikar bi bëggëté mom rek moy président bu amul daayira man loolu mu jaxana war na yëngatu mu né président li mat ñi tép
waye kenn mosu da gis bu président wote daire di def daire jamm rek ali ñawna waye classe waye président goor goorul waye waye ku bax la yalla ko yalla fay mu may soñu ci lu ma am appel bi dess na ay quelques jours demone mu may soñu ci quartier ci quartier appel la diñ bëgg mu ne man xamul lu mo gëna su ki mané ko wa mu ne mam ji lañ dafa wëcc ni mi wote mu ne mam ji ni mi wote da ci wé mané ko lu tax mu ne man ndax 7 jours muy corriger nit ñi ci la ilaha illallah ji ñu bëgg yaq waye bu ko corriger suba ñu débat ci len tante ya xat lu mam ji no xol waye ci tane mo defé non talaw mam ji mo am dëgg dé mo am dëgg bëss bu waye bu soppé bir mi dama ko bima né Sénégal ñuy tambalé ci lolu mo dal andi ehlu jëkke yi di andi mais dañ koy andi tay ci tante bi nit ñi tanu comptable suba bu démé ci yenen sikar wala jang rek gaay fawé er ñu bayyat bobu uti wat benen buñ jëf benen ñu défar ko non moy li président wa def ci bén ben exemple rek Khaybar bi nga doon def ni depuis Baye Blaye tok kenn dekk wallahi ta fu mass jangé wallahi fu rek yëkëti wallahi dëgg wa Khaybar yalla ci dimbali biñuy am ay 12 ans lañu ko fa def ci ñun mok li tax keur ci sama bop man ka way man ka fi li tax ma andi won ko sank parce que la ilaha illallah ji ñu bëgg samp li ma doon way nan illallah madina la yonen feena la ñu bari yaakaar ni sikar bu yagul ci mu ko ci magnal ndax bi sey xam la motax nga xamne ci magnal bi sey na l'imam guéné aduna alayhi salatu wassalam wa jang xadi dal li ñew ne wa kan mo jité l'imam bi guéné aduna parce que bobu ñu xalat ay tafsir digé tafsir lay jall mag ñoo ñu jék jék ñu ne sey na isa ñu xalé bu ndaw bobu wa mag lay dal tontu ne ulama wi seti len imam raw na len imam lay raw na len xam nga da ngay deg ñu nan ci way isa doné madi du doné madi dañu wax ni isa don na madi yo te ñu doy na no fi di ne ko lay video ulama yi ñi taxaw di ko bëgg doon xol mu ne da len seeti seen teer la ngeen jangul moy la mahdi ya illa isa don na madi julé nak air bi tax ma andi ma sank bi kéré ma continuer ko parce que bu féké né gëlem gëlem gi gëlem ak Khaybar la won Khaybar dëkk la ci dëkk yahudi ci boru makk Yahya ibn Khasam dafa bañu yonent bi bañ go xamantene kel xamul mu toy nangul dégg koy wax la ilaha illallah nangul dégg koy wax muhammadur rasulullah légui dem na ba nit ñi ko déggal ñep kenn sañu ta wax la ilaha illallah mu koy dégg tarayu la ta kenn sañu ta wax muhammadur rasulullah mu lay dégg tarayu la yalla ne yusabbitullah dama kay saxal bi qawli sabit wax ji dama kay saxal nexe yow da ngay bañ ko wax terroriser nit ñi ba kenn da ko wax ci ñi nga mala yi nga mëna sëkkal dina jël ben mala mu kay wax tudo ci man da la ila la la ila ila madina la légi nak muy bañ ko wax la ilaha illallah mom ci nit ñi ak lu ko jégué do ko wax yalla jék jéki ben gëlem go xamantene momako mom ci gëlem gën ka bëgg ci gëlem yi bës bu xeyé dég gëlem gi naan illallah mom da xol bi dag di dag ndax téré la ko nit ñi légui gëlem di nga wax bis bu ne mu xey tak gëlem ci digal naaj bi di ko duma yo xamantene ba yapp hatta farakha lahmahu min shiddati dar ba yapp bi ak yahi separé wu ndax duru metti illa la la ila illa la ila illa la madina légi na bimu dooré gëlem bi takaka door ko ba yapp wi séparé wo ak derbi ndax dooru metti gëlem gi nak yalla may ko xel ndax la ilaha illallah jëmuy wax gëlem gi fexé ba tekki lañ ko takkon xam nga gëlem day xalat gëlem du faté bo demé am xam lu yalla wax am sanduru ila ibili kayf khulikh yalla néna xol leen gëlem nima ko bindé waxul gudday bék njolay bék bop bék tanké ak sangam mais xel mi gëlem am boko togné ren ba 50 ans bu lo gëss xamné ya ko togné
wallahi ndiagolo ak gëssum ndiagolo waaw gis nga bi nga xamantene lool amna gëlem nak dal dina man fawma recc fexé ba dindi tek bi mais doori solo nako ba taw yi doola ji baretul famu jëm sorina ta famu dem ngir bëgg mucc ta xelam bu bëggé mucc amul fenn famu xalat mucc ba mo ci muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam mais gëlem bi yalla ne lepp luy garab lepp lu ko wara dara ci cion bi bu la gëlem gi jubé déplacer gëlem bi ben yoon bi mu jaar fa la jaar ak ak rasulullah lepp di déplacer lu ko xajal bayab lay fa bind mu ne lama atal jamalu ila babi bayt rasulullah ba gëlem nga aggé ci kër rasulullah ñu ko numu def mu ne fa xaral baab lool dañu jangalat ñun nit ñew rek wala tadkhulu nuko yalla ay bi wa khair tahzin bu len dug ci neegi te yeglu wu len gelen bi nak yar bobu la am bu mu ñew ci buntu keur soulay fakhar al baba mu fugu buntu ba way bu mu ko fugu fugu comme sina ke bi ñu dur sangam mu ne fakhar al baba kharan khafifan fugu bu def la ko fuk bu mu ko fugu fugu bu yef yamu fa mu ngay jangale de gelen bi mu ne assalamu alaykum ya ahla taybah fugu rek dug waye dafa nuyo bañu wuyu ko mune jamm yalla yalla nek ci ni wa medina ñep dal yiemu ne ko luy wax fa khama minhum sayna umar jamba ja taxaw ne ko ki wax nonu pour bëgg dox ci digëntem ak mom geleen gi ne ayna fiikum man fa zulma ana kan ci yeen moy fekk ku ñu togn mu fajal ak togn ayna sirajul munir ana lampe bu leer bi ci seen biir wo muhammadu rasulullah ki may set moy muhammadu rasulullah fa khama minhum sayyidina umar yata'ajjabuna minhu umar taxaw xelam di yemu waye umar jambar ji ak fitwa numu yemu xel ma ñewno mu dal li wax mom nek ayyuha nat ay yow gelem ki ngay set la ta'rifatul munir mbolo mi to xam nga borom kanam gu leer yi ka xamari laylatul badr kanam gu leer ba melni wëru laylatul badr wo muhammadu rasulullah te moy muhammadu rasulullah gëlem ganan illa la ila illa la ila ila illa la mudina la yunfinna la ila gëlem nga bi ko omar waxe lolu mu nek nak waaw xamé na borom karam bu leer ke way dama non awone yon rek yon te bi dal nek lu xew mu nek inni jahtuka hariban min amir yahud wa ismuhu yahya ibn has وكان عدو الله وبك فلما سمعني اقول لا اله الا الله في الصباح والمساء صار يعذبني عذابا شديدا حتى فرخ لحمي من سد الدرب منك يونت بي ماغي داوي تي يخودو خيبر يا سما خليفه نك يحيى تولد دومي خاص نون ابي يالا دي سب نون خول لو رك يونت مو غن سون تي عبد خامي نون يالا واي خامي اي نون ني نيت ني كو خام سب نون غاي سون سب نون بو خامي دو بو غيس نغيس ادو توكي nga jaxale ki ni ma bala nga dugg sax muslu aya bo xam nga jang ka ngir baña dajj sax non wa yonte bi yalla ka dem mu dajj ay nonam di xex ak ñom di jakkal ak ñom gëlem gi ne ko man kima jugi sax non la di nonab yalla mu ne ko lu xew mu ne sayu mama san digg ma wax la ilaha illallah daf may door ba sama yappo bi taxaloko sama def dawna nak ñew ci mom ngir ngeu li tan xizani min sayidi ken mën ma muccël yow rek ya ma mucc mëna muccël dama bëgg nga muccël ma ci sama sanga bob yon tabi nak moy muccu gay bi muneka atkhilil bayt dugal ci keur gi demal ci gannaaw waskun ru'yatuka nga dalal sa xel te nga yiss ta nga xamne fa inna sayyid sa sang bob bes ni ki tay la yu'azibuka ba'da tal yawmi billahi dutul do bi khudratillahi ta'ala ci dogolu yalla gelem nga dal fi nefa 8 jours wa xeba di wour gelem gi dik wour ba 8 jours yi mat ñu faalima سيد الجمال ان الجمال هرب الى مدينه الرسول بولم گلم گي خامن گلم گي داونا دم كر رسول الله اه موني مان كي مودون تود ما باج كا مو دم سي كرم لي موي اوكدو بو اندا گيسو تاي مو دال فاتش تاما جي مو داجال مبولو ارمي مب ني وات اي فاس اي جامبار يو خامن خخرك مو سين ميتش لان مو لان ديف خاتو خاتو مدينه ني جوبلو مدينه رسول الله صلى الله عليه وسلم bu ñu ñëwé ñu wër Medina xat xatu Medina wër Medina gëp en cercle xam la leen wax la yalla wax ci alcorane rek
la tawal uza wal manat wal asnam ñepp ñu ñu na do bi way ci parfaite wal sapo wal asnam yu xabi xalafna ñuy wa bil lat wal uza wal asnam wal nar wal nira la la ñu wax akhruju jamalana ay gënal suñu gënal akhruju jamalana akhruju jamalana in lam takhruj lana jamalana lahaddamna alaykum madin wa lam natruk ahadan yaqulu la ilaha illa allah gënal suñu gënal wa madina so la ko gënewul dinañ mag ba madina sen kaw ta du fa baye kenn ko wax la ilaha illa allah wa madina dal di gën dal di dem ci yoonte bi nek ni ni bari nan am nañ doole ñom ay junni junni gawa nañ ta ñun mag ñu sax 313 nan lañ mëna xex ni nan lañ mëna xexé ak ni yoonte bi tollu jeex gënal suñu gëlem nga jox leen gënal suñu gëlem nga jox leen ko yoonte bi dal di ñew nel ma yuti bu nufu sa ko mëna yow lan moy dal seen xel tay ak lan la leen mëna jox ngir mu mëna remplace gëlem gi xol yi xuri ni ñu boné ñu nek la ngu dafa talana jabalu tuhanu fidda wa jabalu uhud zahaban la yuti bu nufu sa da ñu nek ñaari montagne yuti mak muy jabalu uhud ak num turuti bo leen jël bi nga def ko urus bi nga def ko ngalam nga remplacer ñuko pour gëlem gi lolu dañu suñu bakk bëgguñu ko ah yoonte bi dal jaxlé ni leen wa ligi wax leen ma kon lan mo dal seen bakken ak ñoo bu ñu nek ma yuti bu na la yom li dal suñu bakken xam nit soko bëgge traumatiser dang kay jaare ci xolam te yoonte bi dafa am ñent ñoo te ñu ay xolam ak kenn mako xamantene moy zahra moy fleuram ñu nek antortina ababakar sadiq li ñu bëgg moy tay ji nga jox ñu babakar sadiq naxtahu lisanahu babakar deugal rek la man bis ni ko day bëggu ñu mu wax jox ñu do kawla meñ dotu lu deugal ñu ne ñu ne ñu yontu leen do en ñu ne ka deedet wa antatina umar ibn khattab naxtahu yaduhu yumna umar mi nga xamantene moy jambar yob jasi di troniser ñun yefal jox ñu ko ñu do loxom di jowal dox ak tamene Ousmane mi nga xamantene moy dépasser ci l'islam jox ñu ko ñu dox lo xam di joon ba do lu joxe way ñu nak Ali mi nga xamantene moy jambar nak lenn mo xew jox ñu ko ñu dox bop bi ñu nak nak sa doom ji nga xamne mo ngi gëna bëgg moy Fatima jox ñu ko mu nek sunu bindani jabar ci Khaybar yonte bi ne la hada sartun la yakunu abba la bakara na hada sartun la yakunu abadan la hawla wala quwwata illa billahi alladhi mu ne li ngeen wax sart bi mën tane pexé ak kant nak doole ken amako ko dul yalla wa madina gennam da ka delol gelem bi amun pexé tay yonte bi jekki jekki tax dal dina ayna ali ibn abi talib ayna ali ibn abi talib ayna ali ibn abi talib ana ali fa khala wahid minhum wa maridun kana fi dari ali do feb ak mo keureum yonte bi dal andak wa khaybar andak gelem gi andak babakar omar usman ak ali nak jaba dom ji dal di yek tawhid illa la la ila illa la la ila illa la madina la yunan ben la bañu defé lolou dem ci bu tukur alim di yoxu di tudde yalla gëlem bi tudde yalla alim dal di jekki ni genn fek feru metti ka dalon bi jur yonte bi gis ko mu dal di ñew ni alim dal di genn ne dal di ñu fek rasul lay ni mu jaxne mu naka ya khurata ayni ma ngi di saway sax bibi ñaan gaj ki mu dem ba gaj nga mo nan khuratu ayni ayunu nam nan sayna lima moy sunu wex wexu ba ci bir ñaan ki way kaw alim lool la ko wax mu naka ya khuratu ayni yow sama wex wexu ba ya samrata fuadi yow sama meñna top xol ma yit ki xa am wala jelo alim nek la yat kan allah ay nak gem na na yalla du jolo se ba di rasulullah yonte bi nek alladhi yat akiri wa shatu azim lima jelo mbir mu reey la momo jelo tay mu nek lu xaw mu nek gëlem gi mo fi moy moy problème bi mu nek lam lan la def lan moy problème bu gëlem gi mo expliquer histoire bi mu nek legi ñi luñu bëgg mu ne nenañ duñ jël nanañ delo sam gëlem wala ma jox nama ko libé sank nonu ñu doora d'accord alu nek lolu moy sarté mu nek wa mu nek lolu moy sarté mu nek wa mu nek lolu du am mu nek lolu du am sarté bobu ñu wax inshallah du am dal nek yonté may ma ñew yonté may ka mu ñew alim duggal ci bir sol yere fexu xayam sol mantom ya genn bagage am ya
génn jaasi dun xaf ja nga xamantene bu doore penku ñepp fu xassab la bu doore ndiyor ñepp fu xassab lay ray bu doore chamel non bu doore ci ginaaw non ñu dal taxaw ci kanam yonte bi neka atruku ni bayima ma dem xex gay yonte neka yow kan nga tey ñi ay jundine mëna xex yow xex ñom muneka alim dal jaar ci mom fu gëna gaaw muneka in arsalaka allah bil haqq neka fexi yalla lu yunu ci dekk atruk ni bayima khata u khatilu yahudil khayba bama xex ak yahudul khayba yontem de daldi commencé bout d'état ndax ni mo bëgg alim té ñi di ay jooni bëgg ray l'islam tay ji alim di ben nit féra ba paré nek bayima ma xex ak ñom bu fekk yalla la yoon ci dëgg yontem bi nek konké tuddu nga ci yalla ma yoon ci dëgg té yalla ma yoon ci dëgg talal sé loxo ba ñaanal mu talal loxey yontem bi di ñaan di joy qatta bakat xamna tu ash day joy yontem day joy ba aras di joy malaaki asman di joy kursi yi di joy souf yi di joy alim daldi ñaadam ñaadam départ daldi ne ana gele mu ñu ne ko mu ne jox len ñu gele mu taxaw ana bilal mu ne ko mangi ni mu ne ko jappal ci nasu gele bi ana fatima mi sama soxla ñu ne ko mu ngi ni mu ne ko yegal ci kaw gele bi ya fatima ya fatima khul la ilaha illallah ya bilal khul la ilaha illallah al jamal khul la ilaha illallah mu ne gele bi wax la ilaha illallah bilal wax la ilaha illallah fatima wax la ilaha illallah man ma ngi wax la ilaha illallah waye ba alim deme ba xex ba war tambali jek jek rek yalla yebal buriyar bu leppam lol sax jek jek jibril ne jeme ci kanam alim yonde bi xam lu xew de taxaw ci kanam alim nek assalamu alaykum alim yalla moma yoni neena yow bu son ndax engagement bi ngi jël ndax islam nga bigal sama sofé bi tay ma lay jappalé mu nek yalla joxna ma luma ñeen fukki jundi malaak ma nga and ak ñom tay ji mu nek yow xol bul door ndiyor bul door chamagne bul door ci ginaaw doora ci kanam rek ñun di leen door fi di door fi waye bu xol alu neena kéro bi malaakay wacce ba pende bi jox suma doore sama jaasi dina xamne daanel na ñeen fukki nit to sama gesso gis ñeen fukka daanu fi suma gesso gis ñeen fukka daanu fi suma tourné gis ñeen fukka daanu ci kanam way yonte bi neena man fima tok ma ngi tit ak limay andak yalla ak limay gëm yalla ak limay yalla yoon yep way amna yeurma de ci alune sama dom jang ci faswa ci gëlem nga ngi jaante ak yalla te bëgguma dara yaxu tay mune pënd bay juk ba wacc yonte bi neena ma ngi tit fima tok way jek jek rek ma gis fatima ci kaw gëlem nga gis gëlem nga di dox ma gis bela japp ci gis aliyun te jasi ja nan illa la illa illa la illa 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 la illa la illa la wa ko gay bu ko te gele ma tax yalla def ni wa ñu nak la doon def gele ñu koy door bu muy bëgg de te ñun xol ñun ken dooru ñu de ñu ñuy xexal dañuy wax la ilaha illa ñuy neexal man damay jek jek fi ma tok sama telephone bi gis zen yi taw tok ci la ilaha illa rabbaka ba man duma ray sama ci la ilaha illa amna ko wallahi pos ma xol pos mu ngi bëgg bënn ndax la ilaha illa wala waaw wa legi man wana jindi la ilaha illa la ak lenen lo xam na ci am yalla am tuyaab am ci tuyoob ben ci am tuyaab am ci tuyoob legi ñun ñu bëgg nak sagane la ilaha illa la bu fekke dañ ko sagane ba sagane ga na sama xel djegi sa dem ci gëlem way gay man amna droit wax ndax ma way xede bok ñoo bëgg mbuss amna droit wax leen ko amna droit wax sa bop amna droit wax keneen ak keneen ala raw ci ndek ki nga xamantene soxla lu kenn dara maam ji dafa am ku dem kërëm fan yi ooma téléphone sama bañ xari ma waxte mu dem fa bimu ooma bimu génné mu ne ma papa na ma ne ko lay mu ne ma ki ma gis ni nitu yalla dëggantal mané kan lu tax nga nitu yalla jëma ji la wala ci xam xam bi mo mëna dédé mo né parce que dama gis né kërëm gi do fa dara nit dara luxe lo xamantene di nga fi nu bëgg sax di xalal lénen mo né do fa sax dara luxe ta bu ta xam ngeen né mam ñu mëna won ni té lay ni lu mu bëggum fekk sax ci aduna mom ak magama kera kan waye ñu ngay dal télévision am fo lay ñu ngay yaru ñu ngay def lénen xolal ni tudon maam seydil mu waxidin ne yonte bi moy sangap kuy wital yalla waye mom xamna ne moy sangap seydil zakirin xamna ngay xamé
mom ra ngay gis serigne sa bëgg gis nga lay nak ñepp bëgg sikar ñepp sikar mais mom ra ngay gis tante bu ñi gë sikar mu ngay sikar mu ngay jaay bu ñi sikar leen day dem sa ba da nga nan day wañ sa bopam ngi bëgg tudd yalla mais te limuy def non mom nit la ko xamantene siyamu sayidina daldo lay def bama xamé ba légui day ortay suma mu dox ortay suma mu dox ndam gep côté tabaski lu wor kon ko xam jam ko yalla deugant tan kon limuy wax du pour ñun du pour mom pour ñun la bëggal ñu ag ci yalla nonu la ay magam mel nonu la ay rakam mel bay wax suñu mi fi taxa dajé non la doon dundé def na né waxtan mu ngi bëgg Je ne sais pas si tu es un homme. Mon comme dit ka wax dit na la man ka wax di teud man ka wax buñ ko agalé buñ agalé lepp inshallah ni ko ma agalé parce que temps bi motax te li président wa lima bëggoon teje rek xam nga mané lima dougalat ci xibi sax moy ñin bay lay bu ci ñëwé mo tax dougat ci waye lima doon teje moy lima président doon wax ci sécurité nit nak bu féké né dañ la sas da nga wara ray sa bop ci li ngay def goor goor lu ci di ci def ay recherche tay mbiru plomberie amélé mais seen xamna ci loxo dene kenn xamuko da ci ray bopam bi bëgg dé mbiru poste seena jay bako la jëm poste la jëk taw lepp dina mëna la bindal téré magay lepp lu jëm ci électronique bok la ji mëna ci bindal téré way seydina daoudo boko la jëm ci amiss saw mu bindal la ci kamil hein yus mo électronique bi ku nekk la la sax da ci gor gor motax ñun luñu né dañ ci gor gor bi mu ko waxé ma dal di sama bit ak sama clan di xalat ma départ ci air bi may gi sank mu Allahu rabbana buñ ko faram faccé wa xam ngeen fa mu jugé ci Omar Fouti ak la ci xaw air bo mo jëk ci laye am na balay ma ci top bay lay mo 28 ans mam alsan gëna adam bay lay dem ci île ba di gelu baye tok jëk jëk rek malaka romba ko yof pagne nan la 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 bay la fumuy deglu rek malaka min mess dem mu dem keureum mbir mi def ko febar mu kay mu bëgg deug mbir mi yalla ne malaka mi koku sama bay la bu fa demate del wat fa ta bu yoon bu ko gawal nak ko wax ndank ñu tek bay la del wat fa ngir bëgg jot baat bi malaka bi jaara fa nan la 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 ilaha illa Allah ya rabbi malaka mako ci bayla la ilaha illa gis ngeen kon motax laay bu jëk bu ñaan rabbi ñu bayla bu ñi dem jamalay dañ koy wax non la ilaha buñu dencé ba paré bay oñéku parce que bay lay dañé bu ko fa mujjé bu dox jurom ñaar paré ñu jël ñëwul yépp ilayen bay lay né kon gaw luñu jënd ma nga la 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 bu yof xam yeen dëkk mi non kan def la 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 bu mu ñaarël ép ci dina sét na li ma ko lay lé sétu sa benen bi ñettal bi moy ci woté ba man ko mba dafa gën aduna ci wér yu ñu nak ci wax raja kas du rajab ñaar fuk ak juroom ñaar ci allar baba ak xamess bay lay teñu aljuma bay lay teñu mbokay fuñu dug di lijeenti dofna nañ ko ndeppal nañ ko sangam li bax ne bu daan bilimbaane ñuy gaw ko fofal jigen xam ngeen fofa fof xamul len fof ayta xamul len fof jigen xam ngeen fof moy bo len daan jël dugub deub ba bare jël ko def ko ci layu bi di ko teul dugub ji dem fi ciox bi dem fi lo moy fof mu ne bu dal bilimbané ñu gaw do ko fofa malaka yi door xëreem ñu wéssu fofa kéro ci fan yoy la bay lay teud waxatul lekatul nanatul di deeyo borom jek jek ñu diga naan ci bëss su bëgg ci la la ilaha illa la la ilaha illa la la ilaha illa la la
lolou ma ñettal air ci lay xol air bi ci benn bu ci neer bu koy tudd da nga yitt yalla ci bi xol bokku sama ñuy fawé ñun ni taxol yépp dañ ko fa bay ñentel ba moy ñentel xam nga président la ilaha illallah La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bay rek na ko ndax ñak antal bat bi ay ñu ajibu day lay ba bras bu dugule ci antal bat bo moy kon bo moy ñentel bi xam nga ban moy juromel bi na president xam moy juromel la Inna la Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ko la yinu nekh ban moy juroom bele xam ngeen ko hein mandal bi ma jël jaar de non li mamou lay sa way mu ngi ñew waaw juroom bele bi juroom ben le moy la ilaha illallah la ilaha bañu départé wara ñew mami patron la bay mouride tialle jittul délégation ak ñimu andon néna bañu jilé départ wara boba gaay ñu ñewé biñu jilé bay bëgg ñew gigi dal galax ñu télégramme ak baylay nek man tuñu ñew nak gigi mom mënu bari baylay néna ba ëlëgé kaje ñoon ku jigen na bay bo ujiña néna biñu jëw seen gal tek ci dox mi gigi melni basan ñu défa nan allah liba salaay Rasulullah, Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ligation bagawone ke cherif salaire du fay
se jëf nga neel sel nga ya tal nga ya tal ba mu daj bir na aduna wan wi len dara sama gal yi muy Mohamed ak soxnam xujja ko deug yalla sankar li wax ak ñom rek ñu ne man leen di ñaanal ci tay ñu na place ñam mo buñ ko manké nañu daw ñew legi fekk ñaan gi kon xujja Mohamed welcome seen keur ngeen ñew ndax seen mam sayyidna al imam mo mom fi mo mom fele kon nak ñu leen di nuyu te di leen dal di leen ñaanal jamm di gërëm bu baax sonu amé dal na yalla fay amé dal yalla dole sa ndimbal li yaax sa borom kër ak ku leen jappal dole kër ci boy mo xew ndax diina ji ku ci deful fenen kay def kon bo leen ku xam nga période bi xatna ku ndi xalaato ni appel baangi ñew leen loy bëgg def na nga baye biñ fi tambalé bi lu tara jammala da nga di ak appel baangi ñew appel baangi ñew ak wéze bi gis nga bu doy war mu ngi non ñun bi ni ñew tak nañ ñu wax parce que xana lu ba 5 heures temps ndax amuñu vol bu wara ba tay ci 6 heures amu ben vol bu jugé ñu wax doon ñew ronay fañ tax dañu ñu suite ci dem Boston wacce fa jibi bu baax mi dal ñew jël seen waye nga xamni diina ji pass pass kessela ak def lu baax Daoud ak soxnam yalla na yalla fay leen salam wax yalla na yalla defal leen jamm ay tax ak mbolem soxna yu tet yi seen mbax ak seen tet da nga yalla na yalla defal leen jamm daayira bu goor bi yalla na yalla fay leen bax samba yalla na yalla fay leen sa taxaway ci diine tan xamoo daray diine ci loo dégg ak yaa nga ci yalla na yalla defal dimbal libas jop yalla na yalla fay la yow tamit doon leen dimbal bu baax ak sutura barke bay lay doon sa wér ak sa njaboot sunu njaatige manam runaay la ñetti njaatige la fam mais duñ ma gis muy gadjaga ak sugay ak bit bay lay li gaay nangul na ci ñom suma ñëwé di ñëw sina xébin ma non ñu dem kër gi sina yaa do non ñu dem kër gi bi amine ma non ñu dem kër gi ba ñoom duñ ma sax gis te ñoom ñoo fi sama njaatige ma fi jëkke wacc 2012 wallahi lu ne ñoko daj ci man ngir ma wacc ci dëkk bi bañ may jël ci torok ci garu ba mañ wacc Washington wala ñëw ci appel bi avion amul ma 8 heures de temps Washington fi ma jël train ñom ñu yatt bi di ak mbette fekk ma fofu jël ci ma yebuma sa nga wam set son sama yéré dal di dem ci ki ba bama waré taggo ko ñom itam lu ne ñu def ko ci terrain jël ma yebuma ba New York bi ma ñëwé New York dama ne gaje nga as fi ma ci New York man damay def fi ma fa tok fi mom dëkk bi ma fa tok wa non New York ka gëna neex ci aduna mais dama ñëw Rhode Island bi ma ñëwé dal kën ci baye lay xëk yu am Sénégal affaire bi neex et Aïssa dima togal ay affaire yo xamantene may noos no go xamantene ma ñëw New York war yi ay escalier 4 étages man leen limo légui ki xam nga no fever New York moy nga ñëw di o nit clé o mu na xaar mu ñëw xaar mu sangal man wa ma bi la do xala do fune def lu defal ngay ñu ko ko mom mom fune ni mom New York ta pourtant New York na ci xol bi waxa yo mo na ci xol bi asiri do xam nga lool waxa yo mo na ci xol bi do faral New York mais ñu leen ke li ma bëgg wax dal muy gëreem leen rek ak sant leen ak ñaanal leen no man dëkkuma fet Amérique man ndawul guddi la fep la bok mais damay ton rek bu New York seeni xam na ci dara bu New York xewle buñ ma ne kan bayna la ma japp rek dem fenen mais togn rek ak bëgg ñu ñëpp bëgg ñun ñëpp samay way la ñun Omar ñun Gaal gaay ñëpp wa New York yëpp sëñuy xarit la yalla yalla fay leen do li dimbal ak xéewu ak sutura ko dëgg yalla gëjëga mom tay course gi la japp ba ci karu da bay lay dina téré lool wala solo li solo ñëw la tax suma ko sama solo sama telex mo ngay ñaanal de xol bu ñu doon sama xarit bobu ñaanal ko bu baax lay yalla yalla fay leen lay maktar contane nañ bu baax sama mbirté mo ñu ko tak fab cham yaax sa gaay wa Columbus waaw dañu yonne participation bu tak ko jaar la ko ci président Ablaye machallah waaw Daoud mo ngi leen di remercier machallah waaw loolu moy diiné ji lay loolu moy diiné ji wa Columbus ñom li baye Ablaye wax na bu won tubay du lu ñam wa xaw yow loolu lañ ci diiné ci Amérique moy bu lu ñom rek lu bari mëna manki fuñu tew mu gëna baax gëna neex kon nak mais liñu bëgg rek moy nañu dem ba mu gëna yaatu ba ku ne dëkk bu ne rek santi sa bokku ci diiné gi loolu lañuy ñaan yalla nako yalla def fab jam yalla yalla fay leen l'imam andron ñew ba Washington gis ngeen ni mbir mi kalé ko ba dafa mujjë delu wat gannaaw ñibi kon xam ngeen ni diiné rek moko japp alin ak seen soxna seen andal yalla yalla fay leen bu baaxa baaxa baax di marsaw baax wa cambrel ci duuri den jinn balé do fan yi do li metti ci taro jamalay bi way no mais ak lolou ñu ñu xam na ba am lu wax ma dafa ma toñ ci dama rek idda mu ne wax
gaay ñu dello kaddu du président di xor salaamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ma sha Allah alhamdulillah rabbil alamin insha Allah ñu dello tous rek ma ngi ñaan ñu ngi wajjal tek insha Allah ta'ala baatu salaam balaay deug non de ma sha Allah ngo kon yam yalla yi ñu ngi leen di gëreem bu baax di leen sante vraiment jotaay bi mom kawana suñ jott vraiment ñu ngi leen ci gëreem bu baax di leen sante waye dama bëggoon bëral neyo ak tiant mom pakka me tok sa seyna aline ak limam bi nga xamantene bu ngon ci yoon ñew ba ci fi waye mo won exi avion bi dañu cancel flight bu mu jëlé du Columbus gaay dañu def ay sacrifice yo xamantene manam kenn duko gis moy un signe lay nek da ngay gis ñoo xamanteni ñoy ñew comme nit ñepp rek ni ngay koy defé mais raw ci ñoom ñi nga xamni ñoom ñoy yor logistique bi dañuy dépenser sen xaliss yo xamanteni du kenn mo leen ko jox sen xaliss bop lañu jël di ñew pour défendre pour li bax kon vraiment jambalay tv ñu ngi leen di gërëm bu bax di leen sante di leen ñaanal yalla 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 gën leen yok gëna doole télé bi ma sha Allah ba mu egg fu kabe sen jox ci baxu bayre mu tedd mi ñoom ci bi jambalay tv am nañu projet bo xamanteni ci appelu sayyidina ali mamou lañ ci wara liggéey mu nek ñetti fan xawma ñetti fan yo xamantene manam dañu bëgg yobbu ci appel bi benen niveau ñu bëgg ci dépenser ay moyens yo xamantene vraiment appel bi du question que jour appel bi rek mais avant appel bi layene ak ñu dul layene dañu xam lu bari ci appel bi mo projet ba am solo may ñaan képp ko xamantene am nga ci yene rek japp ci lolou meuna jappale nga japp ci inshallah ndax lolou meuna taxaw ndax budget bi yakana man na ci tolna ci 15 millions
kon nak fa tabarakallah lu ci way mëna japp rek bo way pap ci am wala ngay wo l'imam an inshallah taala pour ñëpp japp ci inshallah nak loolu mëna yewé defu ñu ko seen bokk diina ji mo mo tan ñu bari kon ñu leen ci soñ bu baax bi ci dess moy papa ransar yalla yalla fay la yalla yalla fay la vraiment papa ran jambar deug waaw kéro mu may netti né mom bu fébaré soxnam bëggé mu jog da nan yalla na xew am ndax mom bu diina jëkëte rek papa bu mu fébar few wër jog na ko def kon loolu man mi dama koy séri ndax bës bu yalla sak dama koy wol papa ran nañ def li defal li nangam té lumako sant nak té moy sama kilifa dé mais lumako sant billahi dak da ci taxaw lu mu gëna gaawé dafa na xaarama def li xaarama ki billahi mu and ci passé ma sha Allah xam nga bu bayyi day bayyi lepp ñew déplacer jindu ticketam mo tax tay mo bëggon na sarahi gëna bayyi way wessagul sé nax ticket bi ñu mën ko ki ñu mën ko rembourser waaw vraiment muy jambar ci diine ji lol wallahi té man mi diko di jël ak mom xamna né wax dëgg yalla liko ñor rek mom moy diine ji motax yalla fay la man limba jangal tay ci bima nekké layen ba légui sikari xam fu mu jogi dal nako sikari way xaw mu démé kon li lu am solo la ñun ñu xam ko lu am solo ñu xam ko kon nak yalla gëna sam yalla gëna sam la inshallah taala kon gaay lu ñu tayi di len wax né appel bi gis nga dum mu nexé ni kon xam ngeen ne bëss bobu ma sha Allah kon nak na ñëpp andi njabot gi xari ci soppi am bi jamm dama bëgg sal ba kenn du fa xaj waaw sal ba bëggu ñu kenn xaj fa inshallah taala kon nañ ko paré ci kakkaji yu bëss ni ma sha Allah sama gaay ñom mam seydi gaay ma sha Allah jël gën jëf wa New York yi ak wa Vermont yi ñom ñëppay ñëw ñom ñëpp ñëw ñoo yabeen conseiller ñëppay ñëw inshallah taala kon nak mu ngi nonu ñu ngi jéggono ñëpp jël di sant waat ñëpp di ñaan wa New York yi yalla yalla tégal leen ci yoon jamm amin ñun ñi joggé ci mi ci yeen dëkk yalla yalla tégal ci yoon jamm ba ñu bayyi fi jamm yeen kilifa yi yalla may leen kaftan may leen sutura insha Allah taala ñaan la ñu suñu jigéen ñi suñu jigéen ñi ma sha Allah ñom ñoy defal ñom ñoy togg yi ñoy sikal ci neex yi ñom ñoy sanc ñom ñoy sarax kon fa tabarakallah yalla yalla dafa leen jamm dafa leen xewal dafa leen sutura sama salam ba da ngay wax seen jikere ñu leen di may xaaliss waaw alaaji asge ñana yalla borom keur yi posi gën bis nak ñu leen di gëna batare yalla nako yalla def ci baax bay leen ci di ngale salatu wassalam ma sha Allah suñu xale yi ndaw yi fi nek ma sha Allah yalla yalla sambalel yalla ar leen yalla sutural leen yalla jammal leen insha Allah taala ci baax bay leen mu ci di wa akhir dawana an alhamdulillah rabbil alamin wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh bismillah joxal appel ba nga jige ci donc ni ñaan seen yow la denk wa New York non New York denk ko liba sam mu no ñew kon denk ngala Ngala deng dan la wani yar quoi inshallah yene grande puissance bi yene mo beugue ñëwé gaay xamni ñëw gën wala la xasse sen président la xass yeen xass ma lan sen président la xass ma lan sen président wala nga fali ha papa sen président vraiment dañu war lo xamni dañ ko yéne Sénégal actuellement fi lay ni comme ni ko président wax lay ñaari semaine mo la dess et bu ñu sañon nak wax deug yalla balay fin du mois bi wala au plus tard fin du mois mu dess les 10 jours de mon pays pour Sénégal di ñaan ñepp rek képp ko xamné ki gisagul ni pour xef dal yone $150 mais lawyer yone salam alaykum non ça le micro non ça que
comme Pap Tiama bi fi ni ko won bu ñu leen wax li ci am mais ñi ñi kay téw di leen jappalé nek ci biir papa la xamna li ma wax ñom dañuy son dañuy nek Sénégal comme la ñu wax 3 jours dañuy am sax problème connection connection par jour 50,000 francs connection rek waxuma déplacement kan la fekk amna ko fa fekk daw dañuy daw mak mom ñoy daw dem jël auto dem daw jaar ci biir diko am fof ben 50 exemple là dem jënd connection ñok du lan ko wax sen poste ni demé chaque jour bok sa no poste ni demé peut-être yow ak ki xam ngeen limay wax limay wax moy ku suma japp appel yow même bu né ben 10 dollars ñaan mu ngeen mëna zal bu ko xet imagine ni nek salvé bu ku nek joxe 10 dollars yor na connection appel deugul te pour ñu nek fi banque setan nay stop bu stéw ci am ben problème il faut ñu am connection bu don qui manu chaque jour bu genn collection cambéré ngor ak yof peut-être man naka mais ak ay dépenses au Sénégal lay def li mom am nonou papara nonou kenen nonou légui ñom duñ ko wax chaque jour dañuy bëgg ñi la fundraiser ñu neul lan la jappalé dé sen xol mo leen ko may man nak ma bi naka wax force pour day akel ci man nak inshallah jëre way man lo way man boko yone par champ wala libamu wala magay pour jambal ay tri bo taxé ni ko ni daw di jël sunu trois mille dollars di jënd camara den ko ba kene nak lolu ki daw gën mo jënd computer 3 mille dollars du ko wax do ko jambal ay tri ana computer ba yaa sérieusement fa yaa ta ban soxla ben computer da ni tok Sénégal am problème di ngeen gis des fois bu jënd nek son bi daw problème bobu la ni yalla mo son sunu computer ñun lan ko dafa son bobu this why the federal and the sabi di joxe ba ci ñu di joxe da ngay xet be connection be def wala am ko ngeen ci mbeul ñu do fay tew nek ñu do nek ci marché ki bi di dama terrain yi yeen ñu do ci ñi la kenen kay ngeen gis ak ko bay boy bi di ba do ngay nek ci dama sokki mais magay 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 man limay suggérer moy ngeen ñu ne ngeen wax ñu couverture bu correct pour appel bi temps la kay à peu près wax la ñu temps la rek ñu ne ku ci mën duggal ben nit sax mën nako fay exemple la lay jox rek quoi 15 millions soxla wul ku ci ben jour mais dañu duñu mëna couvrir ci appel xam nga man ñu jël dañu jël lu melni daire ñu sass que jour de bi yeb 3 jours ñu déplacement yeb graw déplacement sax mëna ko Mais dans le coup, il y a un peu de au moins pour couverture, pour l'autre fait et pour. Si on a budgétisé, pour couverture correcte, on a un gigabyte qui est sur le temps. Qu'est-ce qu'on a fait d'air? Mais il y a un double 100 dollars, double 100 dollars. Parce que nous sommes frustrés, nous avons un appel. Nous avons un son ou une image. Mais nous devons comprendre, nous devons beaucoup expliquer où l'on. Ñu bari duñ ko comprendre kenn duko comprendre mais donc da fay war ngeen wax ñu budget pour couverture bu correct sans interruption et tout tant le ku ci mëna def dara nga def ko ci lo rek lañ soxla quoi dien essayé lool moy le communication da ñu sonna ke dafa dawal 4 heures temps bu jël fi dama wu dem nako Washington tak fa ba paran tan la ko lool ñepp duñ laaj kenn du xey ni jappalay may leen ñu bay dollar diine ji amul lu ci dox te xaaliss du ko doxal xaaliss moy doxal lu fi dox mais buñ ko xamul tam bon imagine rek nañ ne matériel cher na war nañ di bok di ci doli legui pour ñu man jallam étape bi pour ñi actuellement dafa di continue jonne mak sama kanam ñew na dans 2 semaines motax mani dañ def di rek premier pas wa d'accord après j'ai un projet ci ngir yalla su ko defé ak tok keur dina a vraiment son ba son bu baxulé ak ko do xam la mais xolal bo amé budget wax len ko mako mba bu dougal ko ci Allah bi voilà nagn ko dougal ci groupe bi rek bagay bagay sen bu ngeen discuter ba paré wo len mako mba bu dougal ko ci Allah bi ku ci meuna dougal dougal Amin.
قل أعوذ برب الناس مالك الناس لا إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجن ألم نشرح لك صدرك ورحنا عنك وسرك الزين آمين فإذا فرحت فانصب إلى ربك ربنا آتينا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حين عذابنا ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب آمين يا رب بحرمة لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم داود هم بغا يالا داود pour affaire rien ñu jibo rek ñu dañuy def line ok ñu commencer duggé ni sang bi mëno ko ngeen commencer ok ngen def rek commencer def ni dañuy def line dugg ngeen serve serve ngeen gennal ni woni tok rek ah ok ko mu ngeen commencer grand papa yeen mi voyage won dañuy ñepp wax nako ñepp wax